سيدي ومولاي الشيخ محمد حاجي ابن الشيخ محمد المنتقى ابن الشيخ ابراهيم di nuyu njabootu Serigne Mahmoud Niass gi fi teew yëpp di nuyu njabootu Serigne Daara Ousmane Ndiaye di nuyu njabooti Cheikh Ibra Fall di nuyu njabooti Serigne Mbaye mooy Cheikh Aboubacar al Muthanna di nuyu muqaddam yi fi teew yëpp di tudd koo xam ne su ma ko tuddee tudd naa ñi ci des ñëpp muy Thierno Hamad Ndiaye ndax yaakaar naa ñi fi nekk ci muqaddam moo leen mag te bàyyi loolu la jàngale mu'azziman li ahlihi jami'an laa siyama alxaasatu kun muti'an su ma ko nuyoo nag nuyu naa mbooleem muqaddam yi di nuyu suñu xalifa muy Seydi Ali Soxna di nuyu mboolem njabootu Baay Amadou Thiam yëpp ñu ngi wax rek ne dañoo présenté loo koo xam ne ganiyun an taarif tey liggéeyam xam-xamam jikkoom rogalaat na ba taalibe yëpp xam nañ kan mooy Seex El Hadji Maam El Hadji Cheikh Mouhamadoul Mountakha gàmmu yi tafsirul Quran conférence yi waaye nag aspect bi gën a am solo muy aspect jikko nga xam ne tën nañu bëri mbaaxam yaroom tawaadu am mooy suufe loog waaye tabeem ci daraja ak mbaaxam nga xam ne du jëw ndax dañuy ànd ak moom guddi ak bëccëg duñ nekk ci deru nit soo tuddee nit mu ne la ko ku baax la ku bëgg bàyyi tout court léppam Cheikh Ibrahima la comme au téléphone def ak yow ñaar fukki minute rek xamal na ñu ngi ci Baye Ibou Diouf Serigne Aliou Serigne Mbaye su paree yow yaa ko waaye moom du ko bi kon moom bu waxtaanee ci Cheikh Ibrahima war naa waxtaanee ci Baye mu soobu nag ni taalibe yi def ba am cër sëriñ bi daf ko def Seydi Mawlana Cheikh Abdoul Akhir moo ko tarbiya moo ko doxal sëyru yii mu jaar ko ci jëmmi boppam bi yii mu jaar ko feneen ndax taalibe bu yeewoo dafay xam ne sëriñam lu wax ak moom rek day xam ne sëriñam taalibe bu yeewoo fu mu dégg lu baax day xam ne sëriñam mooy wax ak moom ci fu ne waaye ñu bëri dañoo tënk seen sëriñ léegi ci benn jëmm waaye moom xam ne lu mu xam rek ak fu mu ko mën a déggee sëriñ ak mooy wax ak moom moo tax Moussa dañ koo laaj mooy wax ak yàlla fu kàddu gi jógee mu ne fu ne foo koy déggee mu ne fu ne taalibe noonu lay mel muy ku tabe koo xam ne du ndeewul faydu bi bëri na tànt bu muy ronn di fa dem du addi yaa ko fa tax a jëm liggéeyal maamam moo ko fa tax a dem daa am loo xam ne lu ma tax xam la benn nit wax na ma ne ñi ngeen daan ànd di ko waxante ci tànt damaa foog ne da ngeen di déyante damaa foog ne ku jël ceeb bi ko rek day déy ki ci des waaye bi ma ànd ak yéen laa xam ne rek li ngeen nekk dëgg la ma ne ko alhamdulilah rus nañ nag di déyante ci suñu biir sëriñ bi toog naa ci ron tànt mu dajaleel mu xaddam ci tànt ba lu jëndal baas mu xaddam bi kooku yaakaar naa soxlawul at yi toog naa ci ron tànt mu dajaleel lu tabaxal mu xaddam mu tabaxal ko këram am rafet ba mu baax te dëkku ca defu ca dara kooku yaakaar naa du newul fay ak yeneen dégg nga loolu xam naa ko sax waaye maa ko bañ a la wax mi ngi nii fexe na ba Cheikh maam Omar mii am oto mu ne ndax bu amee oto dana gën a mën a liggéey Baye kooku du ñëw ci taali bi naan ko utal ma oto jëndal ma oto ndax kuy fexe nga am oto su taalee oto nga taal loolu lañ soxla ci sëriñ Baye ne na sëriñ mooy koo xam ne day dugg ci géej gi su ne ko dugg dana duggal kon kooku mën naa yoo waxtaane ci ñun damay wax ne nag li mu war a waxtaane thème bi xaw ba bu ko tànn waaye lisaanu sidqin la ko tànnee
gis nga thème bi du lu doy di xam naa kenn dana toppee nag mu war a lu ñuy topp tànnee thème lan moo tax ñu war a topp waaye loolu koy simple la dafa simple ci yow mais simple ci ñun ñi ko tànn simple ci ñun te jotaay bii li ngeen ootee lan nañu pays ba ma mën a oote moo tax jëmmi pays bi moo ñëw dafa mel ni Kossy moo fi nekkat bàyyi ngi nii toog Serigne Aliou feeñ na fi ñaari yoon feeñ na ci zahir mooy sëdama ngi ne feeñ na ci baatin mooy turandoroma ngi nii te bàyyi loolu la ko defaloon jox naa la ba amatuma lu mën a jox Serigne Mbaye ñëw na njabootam ngi ne Serigne Ibrahima Fall ñëw na Baye Mahmoud ñëw na Baye Malle Thiam ñëw na bi may wër bi ma tollal ci xaatir ci xool ku fi reew teewal Baye Malle ci laa dégg ñu ne sëtama ngi wallahi ci laa dégg ñu ne ma sëtama ngi ne maa xam ne kon da ngeen a delloo si Kossy Serigne Daara Ousmane Ndiaye mi ngi nii moom moo dalale kon la ne woon Kossy ñëw topp si Baye la waraloon ñu topp si ko laaj boobu rendez-vous fii la woon Baye ne comme da ngeen a laaj loolu nag te muy dëgg te jamono daf ko soxla ndax dafa mel ne dafa am ñu jàdd ci mbooy yi Baye mu ne kon xaaral ma dajale ñi ma toppoon ñëw ci seen bopp tontul seen tontu làmmiñ bi ci sama tontu tànn laaj bi ci sama làmmiñu set lépp luñ foog yàlla nañ ko dégg yàlla rëy ci ñun yàlla nañ ko jëriñoo bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi yàlla wattu la nit ku baax ku jub koo xam ne bu sa maam ñëwoon dana la sago foo nekk bu la fa fekkee doo changé sa toogaay doo changé sa wax nit ku baax kuy wax ci mbokkam lu baax masta wax ci nit ak ku mën a doon ku yaakaar ne sëriñ bii mi ngi wax ci yow lu ñaaw mësu ko def te rus naa di ànd ak moom bëgg mu respecté ma may fen ci kanamam mësu ko def ku fonk doomu aadama la ku fonk doomu aadama la ku mën a joxe cër la ku bëgg taalibe yépp la ku ko wan gannaaw itam ak noo mën a mel moom mi ngi fekk na mën a jokkoo yal na yàlla dimbale la yal na la yàlla wëttu yal na la yàlla aar yal na la yàlla defal jàmm kon seen bi ñun ñëpp benn point d'interrogation lañ ñëw mooy lan moo tax ñu topp Baye allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallam أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا أئمة الشيخ اغفر لنا بهذا المحضر فلتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر الحمد لله ñi sant yàlla bu baax di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gërëm suñu sëriñ Mawlana Cheikh al Islam Hadj Ibrahima Niass di wax jërëjëf Baye Niass ñu ngi nuyu sëriñ bi suñu xalifa ci jotaay bi suñu xarit ñu sama mag yu baax ci man ci lépp muy Seydi Ali ibnu Cheikh Ahmed ibnu Cheikh Ibrahim Niass nga xam ne bi ma xamee ne Serigne Mbaye yu Cheikh Baye Mbaye am si Niass du teew ngir ay ngant ci laa ko oo ne ko yow Serigne Mbaye kenn mënu leen tàqale bëgg naa nga ñëw teew ci jotaay bi kon man maa ko invité mën naa ko oo ma woo ko ne ko bëgg naa nga teew
ànd ceeg ñun ci jotaay bi nga jëmmalal ñu jotaay bi ndax sa taalibe moo koy def te bëggul kenn ku dul Baay Ñas moom rek la bëgg bi ne ma yow moom laa gi suma rak foo ma woo rek dinaa ñëw xat naa lool bési tey bi waaye dinaa ñëw ndeysaan kon bu teewee loolu sant yàlla maa ngi nuyu suñu beneen mag muy Cheikh Alhaji Abdoulaye ngeen koo xam ci aas doomi alxalifa Cheikh Mouhamadul Mahi mu suñu maam Cheikh Serigne Baye Niass di nuyu rakkam Seydi Ali Niass waaye di nuyu suma mag Cheikh Ibrahim mu Cheikh Alhaji Abdoulaye mu Cheikh Baye Mahmoud mu Cheikh Alhaji Abdoulaye nga xam ne mi ngi teew ci jotaay bi moom itam li ma wax ci Seydi Ali rek mën naa koo wax man maa ko wax ne ko maa ko gis mu nekk Dakar maa ko bëgg naa nga ñëw teew ci jotaay bi ngir jëmmalal Cheikh Omar ci bés bi ñu ngi teew ànd ak mbokkam magam Cheikh Ahmadou Niass ñu ngi nuyu Cheikh Alhaji Abdoulaye mu Cheikh Mouhamadou Moustapha mu Cheikh Alhaji Abdoulaye mu Cheikh Ibrahima nga xam ne sa taata jotaay bi ñu ko tàmbalee léegi di nuyu suma nijaay Cheikh Abdou Salam Niass ñu koy nuyu bu baax waaye di nuyu sëriñ yi Cheikh Omar Soxna muy Cheikh Abdoulaye muy Cheikh Ousmane muy Cheikh Ousmane Ndiaye mi teew ànd ak ñun nuyu muxaddam bi teew yëpp di ci jiital suñu kilifa suñu baay Cheikh Ahmad Ndiaye muxaddam Cheikh Abdoul Khayri mi ngi teew ci jotaay bi ak mboolem kilifa yi waaye di nuyu suma xarit suma àndandoor ci yàlla muy Cheikh Konte bëgg bàyyi nga xam ne bëgg gi mu bëgg bàyyi moo lekk turam ba kenn xamu ko ñu Konte bëgg bàyyi rek di nuyu al muxaddamul baraka Cheikh Mouhamed Ndaw mu ngi teew di nuyu njabooti Baye Amadou Thiam bi yëpp ñu ngi leen di nuyu di ci jiital Cheikh Alhaji Aliou soxna di seen mag ñoom ñëpp ñu ngi teew di nuyu al muxaddamul baraka Cheikh Abdoul Aziz Ndiaye ñu koy nuyu di nuyu Cheikh Babacar Ka waaye di nuyu wa Ibra Fall bu Xadimam mu Cheikh Mouhamadul Muxtar Fall di nuyu Seydi Ali Cissé Babul Hadara suma xarit suma soppe di nuyu Cheikh Mouhamad Saïd Gueye waaye di nuyu Cheikh Habib Ndiaye ak Cheikh Tidiane Ñing di nuyu Cheikh Ibrahima Siñaan waa Baye Niass point yëpp ñu ngi nuyu waaye nuyu suma xarit Cheikh Mouhamadou Mouzammil Thiam maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu al muqaddamul baraka Cheikh Ahmed Tidiane Thiam rakkam maaxi di nuyu mboolem ñi fi teew waaye di nuyu suma xarit nga xam ne man maa ko invité ci bés bi amul jot sax waaye dafa ñëw ngir ànd ak ñun muy Cheikh Souleymane Sow PDG di ku baax di ku bëgg Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu di nuyu Mouhamadou Moustapha Fall Khalifa Dakar di nuyu mboolem kilifa yi fi teew yëpp al muqaddam barke Cheikh Baye Thiam ak ñu koy nuyu di nuyu mboolem ñi fi teew bu ma gis ak bu ma gisul yëpp ñu ngi lay nuyu ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen màggal di nuyu mboolem zikarkat yi ñu ngi leen di nuyu di nuyu muqaddam Baye yi fi teew yëpp ñu ngi leen di nuyu waaye di nuyu Cheikh Ahmed Tidiane Sow incha allah mi ngi teew ci jotaay bi ak kii nu mu tudd sax sopplement waa Kébé Cheikh Omar Cheikh Baye Aline Kébé ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di jaay Cheikh Omar di nuyu mboolem ñu ngi teew Mouhamed Diop ñu ngi nii teew ak mboolem ñu àndal di nuyu suñu yaay mi ak ñëpp waa Fidiane yëpp nag ñu ngi leen di jagleel nuyoo nga xam ne ñoo waral ci bés bi di nuyu ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di sant yàlla ci daje bi nga xam ne dajewaat nañ fi daaw le 19 décembre lañ ko defoon ren ñi def ko le 17 décembre ñi tànnal ma ren ñoom ñoo ma ko tànnal lu tax ñu tànn Baye lu tax ñi tànn Baye tontu bi nag man tontu ma ñi fi nekk duwul ne ñoom lay waxal ndax
ay mag lañ ay kilifa lañ dund nañ ci faydu ñi ci ëpp dund nañ ci faydu ba bejjaaw ñu ci ëpp dund liggéey nañ ci faydu lu nekk kon ñoom xamoon nañ lu tax ñi tànn baay ba nekk ci kon ñi laaj thème bi ñoom ñoo ko xamagul mooy waa Fityaan kon bu may wax ñoom lay wax waaye ku nekk rek li tax nga tànn baay yow la concerné xam nga ko nekk nga ci Maam Alaaji mu judd ba démb mënu laa leeralal tey lu tax nga tànn baay waaw ndax dafa judd fekk nga tànn kon mënu la koo leeral kon waa Fityaan laa koy tontu waaye tamit waa Fityaan man sama laaj bi man ngeen ko laaj tontu bi ma fi tontu rek sama tontul bopp la waaw tontu bu ma tontu fii sama tontul bopp la man maa ko tontu ne lii moo tax ma tànn baay ko waxal leen ko waaye boo joxoon micro ci kilifa yi rek ak muqaddam yi bu nekk rek am na lu tax mu tànn baay bu fekkee moom lu tax mu tànn baay taxul man ma taxul tànn baay bu ma ko tontulee kon maanduwuma kon du ma maandu te bokk na ci maandu mooy li nga xam nekk ko di ci dund yow nga wax ko moo tax li ma xam ci baay li ma jot a xam ci baay di ko dund nga xam ne bokk na lu tax man ma tànn Cheikh Ibrahima Niass moom lay waxal waa Fityaan dégg leer na ñaareel bi keneen dana taxaw fee ne déet bàyyi mënuñ koo tànn bàyyi moo ñu tànn dëgg la ñun bàyyi mënuñ koo tànn ndax amuñ capacité amuñ daraja amuñ xam-xam amuñ maqaama ci tànn bàyyi ñun loolu moom ñëpp laa koy boole wax kenn amul ci ñun am capacité tànn bàyyi waaw waaw moom moo ñu tànn waaye ñun tànn waaw ndax ki ñu raw wala ki ma raw nga xam ne bàyyi daf ko wóolu ba ne ko taxawal naa la suma maqaamam bopp muy Seyda Aline Cissé moom moo wax ci ziyaare ñëpp di ko dégg wala mu wax ci benn bande boo xam ne ñëpp a ngi koy dégg muy gannaaw ko bi bàyyi jógee la xewoon Madina xew fa ci waxtaan boobu man koy wax Aliou Diagne di ko jottali bay jooy ñu ne ñun yàllaa ñu jagleel sëriñ bi diree yelloowu ko yàllaa ñu jagleel sëriñ bi diree yelloowu ndax amul dara luy liggéeyal bàyyi ba tax luñ liggéeyal yàlla ba tax yàlla jox ñu bàyyi waaye yàlla moo ñu jox bàyyi ci ngëneelam jox ñu ko muy koo xam ne kenn xamul kum doon muy koo xam ne kenn xamul kum doon muy koo xam ne kenn xamul lum doon muy Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu moom moo ñu tànn waaye ñun tànn ca alamul larwaax bay yàlla di jaayanteeg roxo yi keroog la ñuy bàyyi tànn moo tax Ibou Diouf ne alamul larwaax ku fa dem da ngay ragal bàyyi yëpp bi doy na kéemaan ndax foofu la doon tànnee roxo yi ñëw mu tànn la roxo yi ñëw ci àddina yëpp mu tànn leen te lu tax bàyyi tànn bi mooy Ahmad Mahmoud ba mu dajeeg bàyyi di nga wax Ahmad Mahmoud kon ñëpp xam nañ ko bi mu dajeeg bàyyi dajeeg moom mu ñëw bàyyi na ko yow doo Ahmad Mahmoud di wax ko nangam ak nangam bi ne ko yow foo xamee si bàyyi di ko laaj ñu ko gis bi ñi ñëpp déglu nañ ko waaye bàyyi ba mu ko waxee turam ne ko yow doo Ahmad Mahmoud bàyyi wax ak moom ba mu xam ne nangu mu ñëw nekk taale bàyyi am na keneen ku mu àndaloon bëgg koo xëcc ci bàyyi na ko maallahi an naaxuda illa man wajadna mataana mus na yàlla di jàpp koo xam ne suma bagage nekkul ci moom kon kay bàyyi moo ñu tànn ñun tànnul bàyyi moo ñu tànn moo ñaanoon ca njël 51 ñu ci ëpp ci ñun boobu juddoogul ci man ak ñi ma mag boobu juddooguñ la ñaanoon ne xir li ya saaban fadala wa xir li min kulli shay'in xayra wa kulli kon moo tànn moo ñu tànn yow yàlla maa ngi lay ñaan lu gën la ca gën lu gën la ca gën yàlla na nga ko jox waaye man nag wa kulli yow nekk rek nekkal yow yàlla yow nekkal ma rek yow nekkal ma rek kon bàyyi moo ñu tànn na leer bàyyi moo ñu tànn waaye ñun tànn mbaay leer na kon bàyyi moo ñu tànn waaye nag lu tax ñuy dugg ci waxtaan boobu lu tax ba ñu bàyyi tànnee ñi topp ko wóolu ko topp ci gannaaw ci ay mbir yu bari te tànn yàlla moo ñu wax ne moo ñu waxal ne moom rek mooy tànn wa rabbuka yaxluqu maa yashaau wa yaxtaar maa kaana lahum xiyaratu subhanallahi wa taala amma yushrikun yàlla ne yow yonent bi sa borom wa rabbuka yaxluqu maa yashaau sa borom moom mooy bind lu ko soob wa yaxtaar te moom mooy tànn
maa kaana lahumul alxiyaratu yéen tànn nekkul ci yéen du ngeen tànn du na yéenay tànn subhanahu wa taala amma yushrikun kon kenn tànnut yàlla rek mooy tànn kon yàlla dégagé na foofu rek responsabilité mbindeef yàlla yépp ne leen yéen bàyyi leen tànn leen man may tànn feneen mi ne wa ana axtartuka fastami lima yuha kon yàlla moo tànn Moussa la tànn ko ak Haaruna waaye feneen mu tànn bani wala qad ixtarnaa dégg sa wala qad ixtarnaahum ala ilmin ala alaalamin ñun yàlla ñoo leen tànn ñoo tànn bani Israël ci xam-xam defal leen ñi nekk ay borom xam-xam ci aalam yëpp waaye bàyyi nee na seen mbindee fi jamono leen dégg nga léegi nag kon tànn moom jaam bi du tànn waaye léegi-léeg jaam dana taxaw place yàlla teg ko place am mu mën a tànn Moussa tànn na waxtaara Moussa qawmuhu 70 rajulan li miiqaatina foofu Moussa yàlla li tax muy tànn te yàlla ne wax ne maa kaana lahumul xiyaratu yéen tànn nekkul ci ñeen te li tax Moussa tànn ne waxtaara Moussa qawmuhu te alquran moo ñu gën a Moussa tànn na ci bani Israël juróom-ñaar fukki nit ba muy dem ci miiqama yàlla digal ko kon léeg-léeg jaam bi dana taxaw place yàlla ci capacité taxaw di waxee làmmiñu yàlla taxaw nekk jëmmi yàlla lépp lu mu wax yàllaa ko wax lépp lu mu def yàllaa ko def moo tax Seydi Ali si sa xool bàyyi ba ci yàlla ko mahalli nadrillahi min xalqihi waaye yow yaay place yàlla ci jaam yi place xoole yàlla ci jaam yi bu yàlla naree xool jaam yi rek yow lay xool bu la xoolee rek gis ñëpp daf koo taxaw place yàlla ndax yàlla moo ne foofu mooy la wala mooy kon yàlla moo ne foofu moo maakum ayna maa kuntum fa ngeen nekk man ko kon mi ngi fëpp waaye Baye Niass radiyallahu anhu kon Moussa mi ngi noonu kon léeg-léeg yàlla taxawal jaam ci place yàlla bu tànn Baye nag bu taxawee tànn ñin ci beneen côté am nañ pour man koo tànn waaye dugub ñi tànn gi ci ñun la nekk moom moo ñu tànn ñi tànn ko bàyyi ñi tànn ba pare ñun ñi tànn ko kon bàyyi ñi tànn ndax moom moo ñu wax ci njëlbeeni téere bi njëkk bi ni ne watlub murabbiya ndax loolu sàkkuñu pour ñu tànn watlub la ñu wax watlub lu ñu firi mooy sàkku leen mooy tànn leen watlub murabbiyan xabiran naasihan kaamila irfaani imaaman saalihan moom moo ñu wax ne nañ sàkku ndax yàlla moo wax ci alquran yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wabtagu ilayhi alwasilata na ngeen sàkku wasila bàyyi nag wax nañu ne watul murabbiya bàyyi ndax du murabbi bu ñaari nit taxawee koy tànn kim la digal ngay wax moom mooy murabbi xabiran moom moo xam zaahir ak baatin naasihan sëriñ bu laa biir la bu baax te bu nekk mënoon naa ciy dugg ndax sama sëriñ wax na ma ko Cheikh Mouhamadul Aqam kaamila irfaanin bu mat la ci xam yàlla imaaman saalih kon damay wax ne jikko yooyu bàyyi wax ci ruhul adab suma xarit Cheikh Alhaaji Jàm ba mu may jàngal ruhul adab ba mu wax bayti boobu dañoo toog ba ci yàgg mu ne teg waaye yéen ci bàyyi rek nga koy def daal na yàlla guddal fanam Alhaaji Jàm mu ne ma jikko yi nag ci bàyyi rek juróom benn jikko yi mu la wax mat sëkk mat nekk murabbi nekk xabir nekk naas nekk kaamil irfaani ku nekk rek boo demee ci moom dana am lu manqué ci moom ku ne ci moom boo demee da nga am lu manqué ci moom nit mën naa nekk murabbi te du nekk xabir ci mboolem man mën naa nekk yarkat di tarbiyee nit ñi te boo ma laajoon ci xam-xamu zaahir man mu la cee tontu dara xam-xamu baatin mënu ma la cee tontu dara wala nga fekk bu ma la ci mënee tontu nekk ku xiis nekk ku bon ku soxor xam nga waliwu soxor am na waliwu laa biir am na dafay am bàyyi nee na affaire bi branchement la bépp waliyu boo xam ne ñu ngi branché ci sa tiwo ci yonent yàlla Moussa kooku dafay xiis dafay gaaw a mer ak ci noor ñu ne kooku dafay gaaw a mer loolu waliyu wu tàng nga xam ne dafa naqat dere dañ naan kii dafa naqat dere dan la war a jox secret sax du la ko jox wala nga am secret mu añaane bi ne kooku tiwoom bu ko laaj ci Moussa rek lañ ko balancé ak ci noor ndax ñoom bañ meree dañoo caali rabbi laa tazar alal ardi minal kaafiriina dayyaaran mu ne non Moussa tamit daf ne yow yàlla jëlal seen alal yeeg seen lépp nga masax ko
ba mu jotee Qaaruna yàlla na ko mi ne ko yàlla mer naa merle la ma yàlla na ko jox naa leen ndigal ci suuf wax ko yonent yàlla Moussa mi ne ko suuf toppal ndigalal Moussa tey lu mu la wax rek def moo Qaaruna yonent yàlla Moussa génn oo banu Israël yëpp ne leen yàlla yónni na ma tey nam ma yónnee woon ci Firawna yónnee na ma ko ci Qaaruna waaw wax suuf ne ko suuf jàppal ma Qaaruna suuf di jàpp ba ay doojaram dugg mi ne ko maa ngi lay lentu la ngir mbokk baal mi ne ko suuf jàppal ma Qaaruna mi ne ko mu lekk ko ba ay omam dugg mi ne ko maa ngi lay lentu mi ne ko suuf jàppal ma Qaaruna ba ay ndiggam dugg mi ne ko suuf jàppal ma Qaaruna mu koy lentulu ba baat bi rek des ak bopp bi mi ne ko maa ngi lay lentulu ci mbokk baal ma maa ngi tuub mi ne ko suuf jàppal ma Qaaruna mu koy lekk ba Qaaruna kenn gisatu ko fa xasafnaa bihi wa bidaarihi al-ard yàlla ne jël na masax naa moom ak alalam ji yëpp masax naa ko ci biir suuf mabbal ko ci biir suuf waaye li ma soxloon ma alu shahid bi mooy yàlla dafa wax Moussa ne ko ay Moussa yaa xiis walla kii de lim la lentulu man mii sa borom bu ma ko lentulu woon ma baal ko waaye yow mu lay lentulu ci mbokk lentulu tu lu ne rek nga bañ mu ne yàlla wallaahi dafa ñëw rek pour bëgg toroxal sa diine loolu moo tax yàlla dafa kon baax na waaye booba la yàlla wax ne yow moom suuf du ma ko joxati ndigal mukk ci yow booba la yàlla gëj a jox ndigal suuf ci kenn ku dul kenn rek moo yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam keroog ba muy gàddaay kon li ma soxla woon mooy Moussa léegi-léegi da nga am waliyu boo xam ne moom branchement am ci yonent yàlla Moussa lañ ko branché dafay dafay naq di deret dara du ko def dara du ko def xam-xam sax du la ko bëgg a wax noonu lay mel waaye am na waliyu yoo xam ne bàyyi na ne seen branchement ñu ngi leen branché ci branchement yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Isa alayhi salaatu wa salaam yonent bi la yàlla wax ne fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta faddan ghalidha alqalbi lan faddu min hawlik kon kooku noonu la mel waaye xoolal keroog moom bi ko yàlla joxee ndigal ci suuf ci diggante mook Suraaqa xoolal boobu Moussa jox nañ ko ndigal ci suuf waaye bañ ko lentuloo moom dafa def li muy def rek waaye yonent yàlla Muhammad keroog bañ ko joxee ndigal ci suuf moom ci Suraaqa dab ko ba jàpp ko nar koo jël yóbbul ko Abu Jaalin ndax Abu Jaalin moo wax ne ku ma indil Muhammad mu dund wala mu dee dinaa la jox téeméeri gëlëm mu yëg alal jooju dem ba mu demee yonent yàlla bëgg koo songu keroog Aboubacar Siddiq radiyallahu anhu def nañu fi ku bëgg dëgg Aboubacar ba mu àndee ak yonent bi léeg-léeg mu ñëwee ko kanam léeg-léeg mu ñëwee ko gannaaw léeg-léeg mu ñëwee ko ndeyjoor léeg-léeg mu ñëwee ko càmm bàyyi mi ne yonent bi toog ci yàgg na ko Aboubacar li ngay def nii lan la ñu ne ko wallaahi bu ma xalaatee ne noonu yi ci kanam lay ñëwee rek ma ñëw ci kanam bu ma xalaatee ne ci gannaaw ma ñëw ci gannaaw bu ma xalaatee ne ci ndeyjoor wala ci càmmooñ ma ñëwee foofu ndax lépp lu la war a dal rek mu dal ma man Aboubacar laata muy ak si yow bàyyi mi ne kenn du Aboubacar Siddiq radiyallahu ndax mi ne rey Aboubacar rey benn waay rek la Aboubacar mu dee benn waay rek waaye yow boo dee xeet bi yëpp àla bu toro Suraaqa ñëw bëgg songu yonent ne ko suuf jàppal Suraaqa ci xista bu gudd na ngeen ko xamee ba yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam baal ko jox ko benn baal ko mu dem ba yonent bi bégal ko ne ko ay Suraaqa noo xam ci bés boo xam ne sama sahaaba yi ubbi nañ Kisra ba jël mbaxanaam Kisra anu Sharwaana dëppal la ko sa kaw ngay àtte ca Sham boobaa nooy def mi ne ko yonent bi mi ne ko Kisra Hormuz mi ne ko Kisra Hormuz xam nga mi ngi mel ni ku gis Aziz mi rek ne ko suba yaay nekk président Amérique nga loolu maanaam wax ji pour nga mën koo dégg ñu ne ko waaw mu dem yonent bi dem waaye keroog ba yonent bi génnee te loolu yonent bi wax na ko lu mat ñaar fukki at ak lu teg ca xilaafa Omar ibn al-Khattab saxaaba yi ubbi Kisra jël mbaxanaam Kisra anu Sharwaana ñëw dëpp ko indil ko Seydina Omar fekk Suraaqa mi ngi ci mbooloo mi mu toog rek yóbbu ne ay na Suraaqa jug rek mu tegal ko mbaxane keroog saxaaba yi bàyyi leen jooy lañ fanaan ndax la leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon lu ëpp ñaar fukki at gis nañ kooku nag lépp lu mu gis rek dëgg la ndax moom moo ne yàlla wan na ma àddina bi fi mu tàmbalee ba fu mu dem xam nga ne kooku bët bi rëy na kon li ma dugal ci loolu sax man xam
kon murabbi kon léeg-léeg kon mu dëgg la jërëjëf murabbi léeg-léeg nit dana nekk murabbi te mu nekk léeg-léeg dana nangawoon waaye bàyyi ñi si moom bàyyi ku baax la bàyyi ku baax kon moo ñu wax nañ ko tànn nañ tànn loolu biñ tànnee jikko yooyu fekk nañ ci moom yàlla dafa wax ci alquran ne daf ñuy digal ne nañ tànn àndandoor ak royteef wasbir nafsaka ma alladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha gaxal sa bopp ba ànd ak gaay yàlla yi nga xam ne dañuy tudd yàlla dañuy jaamu seen borom guddeeg bëccëg suba ngoon te soxluñ ci dara lu jëm yàlla ji loolu nag gis nañ ko ci Cheikh Ibrahima Niass moo tax ñi kon gis nañ ko ci Cheikh Ibrahima Niass aaya bii nag bàyyi ne leeralal nañu ne képp ku jikkoo jikko yi rek dañ laa war a topp def la njiit def la ngay njiit mooy wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi kon nag dana jaadu ñi tànn koo xam ne dafa melloo melo yi bàyyi ku melloowul melo yi ndax yonent bi sallallahu moo ne laa tusaaxib illa mu'minan bul ànd kenn lu dul jullit bul tànn kenn ku dul jullit balaa ngaa ànd ak nit da nga koo tànn ba pare soo ko ànd ak moom te bàyyi moom jullit la waaw kon wa kullu insaanin aqilin bépp doomu aadama boo xam ne dafa xelu rek war na mu tànn bépp doomu aadama bu xelu rek war na mu tànn jëkkër dafay tànn jabar xarit dafay ànd ak xaritam dafay tànn xarit bu muy ànd ak koo bëgg a mel rek ànd la moom noo bëgg a mel rek àndal ak ko mel ni woon bàyyi mu ne zikkarkat yaa ngi ànd ak zikkarkat ñi ngay xaritoo ñi waaw jàngkati alxuraan ñi ngay xaritoo ñi jàng alxuraan dégg nga demet ba mu jeex ba yàgg sax mi ne tuufkat yi ñi nga ànd ak ñuy tuuf nànkati sàngara yi ñi nga ànd ak ñuy tuuf kon nag ku nekk rek war naa tànn ay xarit doo war ci doomu aadama ne mu tànn it métier wala mu tànn jëf joo xam ne daf koy muccal gannaaw nag tànn mënta ñàkk loolu moo tax ñi tànn Cheikh Ibrahima Niass muy ki nga xam ne mooy suñ mursid bi nga xam ne moom moo ñuy dugal teg ñi ci yoon Cheikh Tidiane laaj nañ ko ne ko ndax sàkku sëriñ dafa daggan ci sharia mi ne du lu war ci sharia du lu war ci sharia nga xam ne boo ko defee am yoon boo ko deful am mbugal loolu waru ci sharia waaye nag ci yooni xool koo xam ne dafa feebar te bu amul ay garab mën naa dee kooku lu ko war moom mu dem sàkku rek garab bu mu naan loolu nag gannaaw yow da ngaa feebar foog nga sàkku docteur boo xam ne moo la mën a faj moo tax borom mursid ne def abu cheikhan aarifan masalik yaqihi fi tariqihi lmahari na nga ànd ak sëriñ boo xam ne dafa xam sóobuwaay sëriñ bu xam yoon wi moom kooku Cheikh Ibrahima Niass la xam gi mu xam yoon wi bokk na ci lant li tax ñi tànn war na ci nit ci ku nekk mu tànn sëriñ boo xam ne bu moo koy saafara ay feebari xolam yi ni ki nga xam ne ku feebar noonu la waree mu tànn docteur ak ni ki nga xam ne ku nekk ci lëndëm ni mu soxlaa leer ak ku nekk ci géej ba gaal gi bëgg suuf nu mu soxlaa mucc noonu it la nit ku nekk war a seet ka muy tànn mu ànd ak moom ñun nag bañ seetee man ak waa Fidyaan bañ seetee gis ne ki ñu mën a génnee ci lëndëm googu ñu nekk du kenn ku dul Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu loolu moo tax ñi tànn Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ni ki nga xam ne noonu la Aboubacar ak Omar ak Ousmane ak Ali tànnee yonent yàlla Muhammad sallallahu pour mu génne leen ci lëndëm ak réer gi ñu nekkoon ni ki nga xam ne ni Alil Harazim ak Tamasini Tamrawi Ibrahim Rayahi ñooñu ponkal yooyu niñ tànnee Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu pour mu génnee leen ci lëndëm dugal leen ci leer noonu nit la man ak waa Fidyaan tànnee Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu pour tànn ko mu nekk suñu roytee pour tànn ko mu nekk suñu sëriñ awalan lu tax ñi tànn Baay li annahu abul arwaaxi wan nufuusi xaqiqatan lu tax ñi tànn Baay mooy bàyyi mboolem roxo yi
roxo yëpp borom mooy bàyyi roxo yëpp mooy bàyyi mboolem bakkan yi ci dëgg-dëgg yàlla dafa wax ne huwa alladi xalaqakum min nafsin waxidatin maa ngi leen bind ngeen bàyyeekoo ci benn bakkan lépp lu am ak fu mu amee ak nu mën di amee ci kaina bi min al kainaati wal mawjudaati fa min tilka nafsi mi ngi bàyyeekoo ci bakkan boobu ndax yàlla moo leen li bind mi ngi ko bindee mu bàyyeekoo ci benn bakkan boobu boo koy firi ci zahir bi mooy aadama ci aadama la jóge min nafsin waxida xalaqa minha zawjaha mu bind jabaram Hawa nangam ci zahir aay bu nekk xam nañ ne Cheikh Tidiane moo ne aay bu nekk rek bàyyi sax indi na ko ci kaasi bi ba aay bu nekk rek am na firi juróom-ñaar fukki firi am na ko dégg nga xam naa ne aadama la xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna allaha kaana alaykum raqiba waaye dëgg bakkan boobu nga xam ne moom la ñu yàlla bindee bakkan boobu mooy bakkan ab Cheikh Ibrahima Niass mi nga xam ne laa yantiqu anil hawa ndax moo ne man maay bakkan boobu xam nga fee yàlla da koo nakira min nafsin waahida bàyyi ne dafa ñëw maarifal ko ne ana nafs wal afa bakkan boobu man la ana nafs wal afa mahma raayta taraani fa inni kullan min indi rabbi bakkan boobu yàlla nakiraal ba kenn xamul ban bakkan la bu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firi mu toll kon ni min nafsin rek la wax waaw waaye bàyyi mi ne ana nafsu man maay bakkan boobu nag yàlla nëbboon nakiraal ko maarifaal naa ko man la ana nafsu wal afaaqu mahma raayta taraani fa inni kullan min indi rabbi man maay bakkan boobu bàyyi ne man maay bakkan boobu man maa ko wax nag man maa ko wax waaw man maa walaa ji Muntaqa taaliba Cheikh Mouhamadul Hafiz man maa wax loolu ana nafsu bàyyi ne ne maay bakkan waaye bakkan boobu min nafsin waahida bakkan boobu bàyyi na si waaw yàlla wat bay mala la sidib arama yàlla nu ruuruy ko ci namu wàcce ko bay mala la sidib arama wàcce ko ci bay ñesen ba ci namu yooyu kuréel gële ruu yëpp daal de sabal sidib arama ruu yëpp xam yàlla waaw ndax moom rek mooy ki nga xam ne moo ñëw pour xamal nit ñi yàlla sëñ Ousmane Ndiaye na ko bu taxtu na yow asamaan si ñu remplante def ko ba muy juróom-ñaari teeg bu taxtu na yow maanaam asamaan duñ ko bind rek lawlaahuma samakat sab'u tibaaqi yi waaw kon kooku lan la Baay mooy kan la doomi alxaaji Abdoulaye ji ak maam Asu Jànq sëñ Ousmane Ndiaye ne ko bu taxatu nag yow asamaan si duñ ko bind jëmmam jëmbaas nabi xul bu bay waxuñu ko doon Seexu Tijaan nga ñi ido ci di bara ama saatu ba fay ne ko kuy sam dëkkandoor ku dee ba ca doy ne kéema ci di bara amma kalaamul ala bi yay la ku mu ko mën a ko la nga bi dun di ko faase ci di bara amma bay bara amma mam bay bara amma bay bara amma mam bay doktoru xol yi bay bara amma mam bay kuy gindi jàmmi bay bara amma mam bay bara amma Baay Ñas doomi alxaaji Abdoulaye doomi maam alxaaji Abdoulaye ji ak maam Asu Jànq ak maam Asu Jànq radiyallahu anhu juddoo Tayba yaroo ko si sëñ ci Medina sëñ Ousmane Ndiaye ne na ko bu taxatu nag yow duñ binde asamaan si te asamaan kat liñ xam moo fi njëkk Baay de Baay dafi ñëw fekk ko te ci zahir dem na bàyyi ko ci zahir demuñu te asamaan mi ngi fi bu taxtu na yow duñ ko bind kon am na lu ñu nëbbu ci moom moo tax Ibou Diouf ne am ngeen sëriñ waaye xamu leen ku de wax na dëgg ndax lu bëri dañoo teg ne dafay nekkoon rek dem borom xam-xam la woon maam Alaaji Abdoulaye moo ko jur maam Asu Jànq amoon na da daan tukki di dem fu nekk dem na Nigéria dem na Niger dem na Mauritanie aj na ñaati yoon ci aj firi na alquran bind na ay téere defar na ay nit def na lu nekk am na ñoo xam ne foofu rek la ñu fekk romb na foofu am ngeen sëriñ
waaye xamu leen ko de am na lu leen yiir lim ñu yiir bëri na bokk na ci lim ñu yiir ndeke moom moo tax ñu bind asamaan si waaw moo tax ñu bind asamaan si am ngeen sëriñ waaye xamu leen ko am na lu leen yiir am na lu leen yiir kon am na moo di sëriñ Barhama am ngeen sëriñ waaye xamu leen ko am na lu leen yiir boori lan waari moo di sëriñ Barhama boori lan waari di roose mul koog mën a koot di roose mul koog mën a koot raakol baa ngi poose rakol ba mu boose soona sëriñ Barhama masu fi am kana ko fi indi baram joxoñ na la qadri an yadi mirka sëriñ Barhama baabi raya qabil Barhama nangu woon nga nay la moo gu magge tambo ngay mbaal sëriñ Barhama baabi Barhama baay lu tax ñu tànn ko daf fee yàgg baay daf fee yàgg baay daf fee yàgg baay daf fee yàgg lu ko dalee ci maam Adama la Ibou Diouf wax ba ci Abdoulaye ba ci maam Alaaji Abdoulaye mii lu fi mës a yëngu rek sàbbal lu fi mës a yëngu rek sàbbal sëñ Ousmane Ndiaye dafa xam yàlla de lu fi mës a yëngu sàbbal Sidi Bara Adama yàgg na fi de kon sëñ Ousmane Ndiaye na ko lawlaaw maa al arduna maa al jabali maa jabali bu taxtu na yow suuf si duñ ko tàllal suuf si duñ ko tàllal mu ànd ak ay doj montagne yi nekk fekk nangam ak nangam yow yaa tax ñu bind asamaan yow yaa tax ñu bind suuf si ak doj yi fi nekk lawlaahu lam tulfa min urbin wala ajami bu taxutoon ak yow duñ fi fekk benn ajam ak benn lakkkat benn arab duñ ko fi fekk nit ku ñuul du fi ne nit ku weex du fi ne te loolu la ko mën a wax rek waaye dara du fi ne bu taxutoon nag zaatu saasi ji kon mbindeef yaa nga xaybu la ko Ibou Diouf wax bu taxutoon nag zaatu saasi ji kon mbindeef yaa nga xaybu ruul azam bi doomaas mbindeef yëpp xaybu lañ nekkoon waaye ki leen génnee indiwaat leen bañ mën a dund di yëg di am di bàyyi di ñàkk di am di dund di wér di feebar di am di ñàkk di nelaw di yeewu base bi am di Dakar am États-Unis am Amérique am lépp am bu taxutoon yow dara bu taxutoon yow lépp nga xay moo tax mu ne ko bu taxutoon ak zaatu saasi ji bàyyi mooy zaatu saasi ji mooy jëmm ci jaxasoog biir jëmm yàlla ji kon mbindeef nga xay kon mbindeef yëpp nga xay rula sambe dooma sëriñ Barhama bu taxuloon ak zaatu saasi ji mi def yaa nga xaybu rula sambe dooma sëriñ Barhama bu taxuloon ak zaatu saasi ji bon mi def yaa nga xaybu rula sambe dooma sëriñ Barhama xaybu silir ba ca biiram caabi jaade baay yaa ñu tijjil kan si ndax sam sëriñ Barhama ijaaba naa sambe Barhamay anta baabu la neex ma rijal ñëw na soodal sëriñ Barhamay ijaaba naa sambe Barhamay anta baabu la neex ma rijal yaa da yónnan baay Barhama kon loolu la ko sëñ Ousmane Ndiaye wax radiyallahu anhu kon ñëpp ñu ngi bàyyi ko ci moom lañ bàyyi ko rek moom Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ñaareel bi yonent Yàlla Isa moo ñu wax ne lan yalijal malakuuti samaawaati wal ardi man lam yulad marratayni Isa nee na kenn du dugg malakuutu samaawaati wal ardi loolu da ngaa juddu ñaari yoon junj na foofu ñaari juddu bu njëkk bi buñ xam la mooy juddoog naturel gi juddu min rahimin abin wa batni ummi nga juddoo bàyyeekoo ci ndigal góor jëm ci mu jigéen ñi ëmb la ay weer loolu wa hada sababul wusuli ila dunia dégg nga loolu mooy sa sabab bi agsi si àddina mooy sa waajuru góor dem denc sa waajuru jigéen nga génn si mu ëmb la nga juddu googu moom ñëpp xam nañ waaye juddoog xaqiiqi bi muy juddoog ñaareel bi loolu mënoo ko am alwilaadatu alxaqiqati li ruuxi fi xadratillahi wa takunu arrabbaniya fa yaxruju
de loolu sax mi ngi am kon baada ijtimaai ruuhu cheikhi bi nafsi muridi loolu nag mënta am lu dul gannaaw ak booloo bakkanab sëriñ bi ci bakkanab taalib bi fekk loolu amul du tudduwaat sa yaay la tuddoon sa baay la tuddee la tur tudd la weneen tur nanga ma naan ngay dund ci loolu gannaaw nga dem daje ku mel ni Cheikh Ibrahima Niass mu wax la naan sa tur bee nga yore woon yëpp ma jaas la jox la weneen tur lépp loo amoon mu dàqal la ko nga judduwaat nag nga judduwaat judd bu bees loolu ki ñu ko defal mooy Cheikh Ibrahima Niass moo tax ñi tànn ko te nag moom rek moo mën a jur doom jooju ba mu àgg ci yàlla ba mu xàmmee lan mooy xaynu ak aynu bàyyi moo ñu ko defal moo ñu xàmmee lan mooy aynu ak xaynu mooy lan mooy jëmmi yàlla ji ak lan ak kiiraay gi lan la moo tax mi ne fa da anka naqtal xayni fal xaynu zahirun fa naqtuka ayna al ayni abdalaka al xayna bàyyi tomb ak xaynu gi nga bàyyi ko xaynu bu feeñ ji bàyyi ko ñàkk tomb gi loolu moo lay feeñal jëm yàlla kon moom moo ñu xàmmee lan mooy tawxiidu zaati ak tawxiidu sifaati ak tawxiidu afaali mu leeralal ñu ko mi ne ko mi ne tawxiidu afaali boo ko bëggee am mooy joxeel sa alal boo bëggee am jeex ci jëf yi rek deel joxe sa alal rek danga ko am tawxiidu sifaati boo ko bëggee am mi ne joxeel sa doom yi joxeel sa doom yi mi ne tawxiidu zaati nag boo ko bëggee am yow joxeel sa bopp yow joxeel sa bopp nga joxe sa bopp pour mën a am li nga bëgg bàyyi dafa wax ne yàlla dafa wax ci alxuraan lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun du ngeen am biru mooy gëm yàlla du ngeen ko am lu dul la ngeen gën a bëgg da ngeen koo joxe mi ne baaru moom ku ko bëgg moom da ngay joxe sa bopp yàlla moom ku ko bëgg rek da ngay joxe sa bopp loolu ku ñu ko xamal bàyyi des moo ñu ko xamal moo tax ñu ñëw ànd ak moom ñu ñëw ànd ak moom tànn ko def ko mu nekk suñ sëriñ mu leeralal ñi lu bëri bàyyi moo ñi dugal ci péew yàlla bi bàyyi moo ñu defal lu nekk waaye bàyyi mooy sëriñ ma wàcc tuuti bu ma paree yéegaat tuuti bu fekkee ci nit rek la ci nit doy nañu tànn bàyyi nite rek doy nañu tànn bàyyi nit ñaay la intellectuel la bàyyi waaw boo bëggee gis personnalité dëgg bàyyi na si boo ko xoolee gis ko ci moom boo bëggee gis diplomate dëgg boo xoolee bàyyi boo ko gis ci moom kon loolu jar nañu tànn ko ci yu bëree bëri Cheikh Moussa dafa maa wax keroog lu neex waaye ñuy waxtaan lu neex mu ne ma xoolal bàyyi photo mi ni mu rafetee te mosoo gis benn photo bu débordé soo gis benn photo bu débordé mooy mi ne ma dafa yaru dafa teey waaw dafa dara la mu waxoon waay ji te mag ma nettali ma ko mi ne bàyyi da doon dem fenn di ko dugg nettali woon naa ko daaw mi ne mooy dugg benn kër waaye buntu bi muy jaar foog mu sëgg bëgg nekk bi ne ko ah sëriñ bi de ñu ngi jéggulu waa ji borom kër gi kon ne ko ñu ngi jéggulu sëriñ bi ndax fi ngay dugg nii da ngay sëgg te sëgg bi daal ñu ngi ciy jéggulu bàyyi na ko déedéet man damaa yaru yaru ci yëf yi la bokk de man damaa yaru léegi bu nekkoon keneen nga naan ah sëriñ bi ngay jaarale fii sëriñ bi nga war nga koo sëggal waaye mi ne man damaa yaru mooy yar nañ ko ba nga xam ne te dëgg nag bàyyi foofu rek la mënoon a jaar ah dëgg rek ndax loolu moo feeñ te moom du weddi wanteeg feeñuwaay yàlla du weddi wanteeg feeñuwaay yàlla bëri na koo xam ne nee na aarif la waaye waxtu wu ne xolam mu ngi sikki sàkk ci feeñuwaay yàlla yi bu feeñee ci lii mi ne li tax mu war a am te yaa nga waxoon ne yàlla rek te yaa waxoon ne jeex nga ci yàlla te yaa waxoon ne nañ bëgg yàlla te yaa waxoon ne nangam waaye lu feeñ ci keneen rek loolu daf lay déranger daf lay métti kon li nga oote du dëgg bàyyi nag li mu oote dëgg la te dëgg la ci moom moo tax lu yàlla feeñal ci mbindeef rek moom nangu na ko ndax xam na ne yàlla moo fa feeñ rek mu jeex tàkk nga dund bu neex dund bu liberté sa xol bi neex dal li nga bëgg yëpp nga am waaye fekk yàlla mi ngi feeñal dara ci leneen nga koy naqadi wala mu ne métti nga koy kaas yow doo am dara doo dem fenn te kee moom waxtu ne mi ngi dem bàyyi nee na bët bi may xool mbindeef kenn du ko xool mbindeef bañ ko ndax moom jël na mbindeef mi waaye ku amal mbindeef mi kooku moom la toog kon bàyyi bu ñu xool
ci xam-xamam war naa tax ñi tànn ko ndax borom xam-xam la ci mboolem fànnee xam-xam loolu war naa tax ñi tànn Baye moo tax tànn nañ ko ndax borom xam-xam la gis nañ ne borom xam-xam yi nga xam yépp Baye moo la raw wal abdu qad laqiya ayna al ilmi wa jaahu al iznu biduni wahmin xamaguma ku ko wax ku dul Baye ku ko mën a wax nag mën naa am sama gëstu sama liir moo àggul foofu waaye daal man Baye laa xam te yàgg naa dégg nag ci gaa yi ñuy wax waaye nag dox naa ba dajeeg jëmmi xam-xam ji am ci ndigal ci xam-xam loolu yomb mooy lu la neex rek mën nga cee soppandiku lu la neex rek mën nga cee dégg kon loolu tax na ñi tànn Cheikh Ibrahima Niass ndax moo raw ci bépp fan lay xam-xam te bu ñuy topp dëgg borom xam-xam lañ war a topp bu ñuy gëm borom xam-xam lañ war a gëm ndax borom mooy mooy ki lay génnee ci réer dugal la ci lëndam kon loolu tànn nañ Baye alquran moo na wa li kulli qawmin haadi ñun Baye lañ tànn mu nekk suñu njiit ca malaw la ñaareel bi su fekkee da ngay tànn ku gën ci mbokk gi Baye Niass mag ñi nettali nañ ko mag ñi dund ak ñoom suñu xalifa yi Seydi Ali ak suñuy bàyyi suñuy maam Baye ku gën ci mbokk gi te mbokk gi kat émale wu ko woon ci ñi mbokk ak rek ñi mbokk ak maam Alxaaji Abdoulaye waaye yarekat la war naa tax ñu tànn ko firi na alquran loolu war naa tax ñu tànn ko moom Cheikh Ibrahima moom rek moo firi alquran ci luxal arabiya ku ko xam wax ma ko jamonoom moom rek moo ko def moom rek lañ xam ku aji ci jamonoom lu ëpp fukki yoon ak juróom-ñett li tax ma ne fukki yoon ak juróom-ñett journaliste bi laaj na ko Mansour Ndiaye na ko ñaati yoon nga aji sa bàyyi ñaati yoon la aji mu ne benn yoon yow nag mu ne man fukki yoon ak juróom-ñett loolu dégg naa ko ci làmmiñam sama nopp ci kaset bande bi loolu dëgg ñaareel bi boo demee ci min axbaari Cheikh Ibrahima Niass moom 17 aj dafa def ne Baye 17 aj moom laa waaye man li ma dégg ci Baye kon loolu moom lay wax dégg nga joxe na asaka joxe na asaka baatab seede bi lim ci def kenn defu ko kon mboolem ponk lislaam yi masal loolu war naa tax ñu tànn ko ndax ku baax rek lañ war a ànd waaye tamit taalibe Cheikhu Tidiane la taalibe Cheikhu Tidiane xaqan la taalibe Cheikhu Tidiane xaqan la fa cheikhi qad miwaani Cheikhu Tidiane mooy sama sëriñ topp na ko nu waxee sa déedéet beneen la lahu wirdun min alhaadi samaan kulli awraadi mooy fu waxee ne agnaani agna am na lu wax ba ne wirdu yi ma waaw fa haadal wirdu agnaani wirdu Cheikh Tidiane doy na ma man Cheikh Tidiane man Cheikh Ibrahima Tidiane àqal la woon ko war naa tax ñu topp tabax na ay juma loolu war naa tax ñu tànn ko topp defar na ay nit ñu baax ñoo xam ne keroog ba muy dem ci ajam bu njëkk mu ne leen te moom xamoon na ne du dee ci aj bi waaye def na bu ma dee ci aj bi bàyyi naa fi ñoo xam ne dara du yàq defar naa leen ba nga xam ne dara du yàq kon defar na ay nit wa yaalu ala kulli binayaati binyati loolu la ñaanoon yow yàlla nga kawel sama tabax bi ci mbooleem tabax yi defar na ay nit tabax leen bañ baax bañ dem bay tabax liñ nekkee yépp ci mbaax ci bàyyi lañ ko royee xam-xam bi ñuy jàng alquran ji ñu bëgg am ñoo xam ne waxtu ne ñu ngi koy def waqaaf ñu ko jàng guddeeg bëccëg ci bàyyi lañ ko royee jàngkati alquran kon loolu war na tax ñu tànn bàyyi moo raw ñëpp ci xam alquran te alquran nag mooy wirdul kumali mooy wirdu góor ñi mag ñi te bàyyi li mel ci alquran dem na sax ci yàlla ne man alquran bu may jàngal alquran loolu kenn musu ko wax alquran moo may jàngal alquran moo may firil alquran acca na ma walaa yi toog rek ne acca ne alquran firi ma alquran ba xam ndax dana ko firi du ko firi mukk nee na man alquran te bàyyi lu mu wax rek dëgg la inni aqra'u dhikra a'rifu maa ngi jàng alquran waaye xam naa alquran xam alquran nag yombul waaye bàyyi nee na xam na ko bàyyi nee na xam na te dëgg la tawasula di def ci alquran gisuñ kenn ku ko def moo tax ñu tànn ko moom rek mooy sëriñ bi ñu xam ci nit ku ñuul ku dëkk fii ci réew mii ku bokk ci rabitatul alam al islam keroog bañ koy fondement mu bokk ci membre fondateur te loolu xam-xam la loolu war naa tax ñu tànn ko moom rek mooy sëriñ bi ñu xam ca Azhar
nga xam ne jàngewu fa kenn mosu faa jiite ci nit ku ñuul moom rek moo ko jiite ba léegi nag keneen jiituwu wax leen ma am na sax ñu doon def ay pexe pour jéem koo jiite pour am li bàyyam man waaye loolu may ak yàlla la de bi ñëw nee na may ak yàlla xalifa moom rek la xutba ba pare imaam bi jub di chara xutba gi mu xutba dem ba ci yàgg mi ne ko fekk ñu mel ni yéen ñi ngi des ci lislaam rek lislaam bi du yàqu kon moom rek mooy sëriñ bi nga xam ne li tax ñu tànn ko gars yi dañ fay nekkoon ñëpp am ay taalibe olof moom mu génn moom am ay taalibe ay kët koli ay farfara ay hunja ay guranci ay yoroba ay muushi ay wëngara yooyu bàyyi rek moo ko xam képp ku amaat taalibe yooyu Cheikh Moussa na mu koy waxee mi ne nañ dem vaar seet ba xam ndax dinañ gis taalibe yu mel ni taalibe bàyyi moom rek moo ko am te loolu ameewu ko ci bànneexi bakkanam waaye ñoom ñëpp daf leen a jël tënk leen yóbbu leen ci yàlla ixtalafat alsunum wala aqdu muttaxidu xaqan li rabbil hamd qawlum hawsa wa ahlu jarma kaza tagom ba alxayru fi mahamma wa jaani yorba kaza ko mushi wangara ba mu jeex ba ci yàgg mi ne almidfaul kabir yarmi min baid yaani maqaamahu mukattabul fari kon lépp loo dem ci domaine yi mbaax rek da nga fekk bàyyi mu nekk koo xam ne war nañ ko foo tànn def ko muy suñ sëriñ waaye war nañ koo tànn ngir dafa bëri yërmande borom yërmande la war nañ koo tànn ngir bàyyi dafa tabe woon war nañ koo tànn ci yu bëree bëri waaye ma dem ci bayti Ahmed Mouhamad Abdoulaye Ibn Seyd nga xam ne moom ci yim taggee woon bàyyi la bokk Mouhamad Abdoulaye Ibn Seyd mooy ki nga xam ne moom la daan bàyyi di wax bu toogaan rek ne ko wëyal ma xasida bu waaye ji nga xam ne dafa tàggoog sagoom Cheikh Mahi Cissé noonu la koy nekk ku ne bu ko waxee rek mu jël xasida bi hawal Mustafa al-Muxtaari xalata mutmari wa kulli wa juz'ihi wa sirri wa madhari ida daa dawul badri miltu li dikri wa adkuru fi kulli mar'an wa manzari wa adkuru inda al-agani wa al-hala mazaqun fa wa umri mazaqi wa muskiri wa adkuru inda al-bala wa naqidi wa adkuru fi ghaybati rusla mahdari dem ba ci yàgg naan muraadi kawni al-Mustafa ayna ayni wa illa fa mawti fihi shawqan li unsuri xam nga ne loolu bañ la ko firi loolu da nga xam ne waa ji tàgg na soo ba tey li Serigne Aliou Cissé wax ne wa cheikhu bi jamii maratib yi Serigne la ci bépp maratib yuy Serigne di nekkee Serigne léegi-léegi Serigne nekk Serigne taalim rek te du nekk Serigne tarbiya léegi waaye moom Serigne taalim la jàngal na ay nit ba xam-xamam tey mi ngi fi des xam-xamam moom la ñuy waxee nii ak képp kuy wax fii ci xam-xamam ngay waxee téere bi rek la ñuy dellu ñun ñëpp bañ nañ ko ba tafsiram bi ba mu génnee jalaal moom gars yi dañ koo teg fee tafsiri bàyyi fii riyaadi tafsir nga nekk fa mu yey wax arabam yu neex yooyu nga xam ne loo gàlli mel ni man da nga ko xam loo gàlli mel ni man ci loxol arabiya da nga ko xam kon sëriñi taalim la ndax ñim jàngal fii ñu bëri boo delloo seen xam-xam ci calalaam rek lay dellu ñii kër Serigne Aliou lañ jàngee ñii kër Serigne Ousmane Ndiaye ñii kër Cheikh Ibrahima Fall ñii kër Cheikh Serigne Mbaye ñii demet kër Cheikh Omar demet kër Maafou ñii demet ba mu jeex kër Baye Mahmoud Hadj Maam loolu yëpp xam-xamam feeñ na ci moo tax mi ne yar naa ay nit defar naa leen bañ baax waaw xaw ma yéen ñu ngeen di yar nag nan lay mel kon sëriñ yi taalim la da daan jàngale ndeysaan am na wax du daw yaram boo xam ne bu ma koy dégg damay tàggoog sama sago ndax daf ne ba may man ndeysaan ma ne ko da ngaa baax rek nees waaye yow mosoo tëlee waaw man maa ko ci tegal loolu te di mën naa am sax dégg waaye bu ma koy dégg lu guddi laa ko mi ne ba may man maay jàngale maay toppal jàngal la ba pare toppal la darsu bi waaye léegi nag mag mi ne bopp lax dari sax maa ko doon jàngale maa ko doon toppalu man Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu waaye léegi nag mag ñëw na soxla naa ko ma dimbale ci njàngale bi allahu akbar kon kooku dundam yëpp daf koo jàng al ilmu talaqahu kasiran xam-xam dama koo liir dëgg dama koo liir lu bëri loolu la wax xam-xam dama koo liir lu bëri moom Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu waaye sëriñi tarbiya la ndax am na ñum sóobu yar leen bañ àgg ci yàlla ba xàmmee jëmmi yàlla ji waaye sëriñi tarbiya la gannaaw bi yar na leen bañ delluwaat gannaaw bañ amee fannaaw ñu am baqaaw kon woo cheikh bi jamil maratib sëriñ la ci xam-xam sëriñ la ci njub sëriñ la ci tabe sëriñ la ci lépp kon war nañu tànn waaye benn xasida bii rek Mouhamad Abdoulaye say takk baay mi woo cheikh binta amanta ilma mi ne sëriñ la boo seetantalee xam-xam yi baay bi rek sëriñ la
settantal ko ci yow miy jàngkat nga liir téere mi kenn mënu koo gàgganti ku ko gàgganti rek da ngaa dem ku ko gàgganti wala ngay jéem a corriger ay bayteem rek da ngaa dem bàyyi kenn du ko corriger bàyyi kenn du ko corriger bàyyi kenn du ko gàgganti ku ko gàgganti rek yàqu ak ku mën a doon ak ku mën a doon ku ko gàgganti yàqu ndax moom lu ñuy wax ndigal la ci am Mouhamadul Mishri nettali na ma mi ne Sayda Xadijatul Kubra yaayam di doomi baay moo ko nettali mi ne kooku Cheikh Mouhamad Kabir Faye moo ko nettali kooku mi ngi jëlee ci baay ne bés baay dafa oo Mouhamad Kabir Faye ne ko Kabir suba nga ñëw sama néeg ndax am na yenn bayt yoo xam ne daal wax naa ko mi ngi fitnaal nit ñi ñëwal ñu génnee ko ci téere yi ñëwal ñu génnee ko ci téere ndax mi ngi fitna xam naa bokk na ci ana nafs wal hawa xam naa moom ci la bokk ak yeneen mi ne bi mu ñëwee moom moo ma nett mi ne waa kër bàyyi ko bi fay xam ne bàyyi wax ne raaytu haqqan min al axraar yi gis naa ko mu bokk ci samay gor yi te nekk gor nag ci bàyyi yombul de al xurru man taharrara min ribqati al ubudiyati gayrillahi kooku mooy gor waaye mu ne bi mu ñëwee fekk sëriñ bi mu nga tëddam boobu ñu xam nga xam ne doomam yu bëri moom la ñu roy mi ne ba mu ñëwee mi ne ko sama ata cheikh loolu la ko doon ooyee ñëw naa pour li mu waxoon mi ne bàyyi toog na teg ci yàgg xool ci kaw ne péew yàlla bi nee na ma bàyyi it yëpp ma bàyyi ko noonu du ma ci dindi dara ndax lépp ndigal la ku ko gëm nga gëm ko ko wéy dara nga tey wa inna qututi lil anami saadatu fa lam yashqa yawman man raani wa xattiya mind yooyu nag mën naa nekk téere yi ci la bokk waaye ak ñim defar dégg nga kon boo seetantalee xam-xamam nangam borom sëriñ la war naa tax nga topp ko te léeg-léeg sëriñ dañ koy topp ngir xam-xamam boo cheikhum in ta'ammalta juudan boo xoolee tabeem bi boo seetantalee tabeem bi rek da nga koy bëgg foofu fa ba muy tagg bàyyi di ko tagg ba ci yàgg dafa dem ba ci yàgg dugg ci tabeeg bàyyi ne in ansa la ansa kafa ishara biha bazli dirahimi lil aafina matlubuha wa taata salamtuha wa sirmu yatbauha lamma raaytu aba ishaqa yarkabuha in ansa la ansa kafa ishara biha bazli dirahimi lil aafina matlubuha Cheikh maa ngi ne kafa dafa bañoon oto bëggutoon a dugg oto waaye mi ne ba mu gisee bàyyi dugg ci oto rek mi ne moom si la bëgg oto mi ne oto boobu bàyyi ànd ak oto boobu bàyyi war mi ne yàlla na ànd ak jàmm waaye li ma ci soxla mooy li mu wax ne moom foofa in ansa la anta kafa ishara biha bazli dirahimi lil aafina matluba mi ne lu ma mën a fàtte man foofa du ma fàtte mukk bàyyi ba mu duggee ci oto bi di ma joxoon baaraamam bi naan may nii baaraam boobu nga xam ne joxe alal rek mooy métier dafa tabe bàyyi dafa tabe Ibou Diouf sax wax na ci tabe bàyyi amul morom duwut maas tabem bi yoon jéggi naw yoon olof sax daan nit ñi ne déggal lu fees tuuroo bàyyi loolu la tabe amul morom duwut maas tabem bi jéggi naw yoon maram duwut maas tabem nga jéggi naw yoon olof sax daan nañu leen déggal lu fees tuuroo Seydi Barham moo di xutbu kaana markasi naa gi jóg yoon noonu yaa fay jàlleen Seydi Barham kon xasida bi pare rek ma arrêté mu ne wa shay'un in ra'ayta wuqufan mi ne bàyyi sëriñ la boo ko gisee mu taxaw rek sëriñ la boo gisee bàyyi mu taxaw mi ne booba boo xoolee da nga xam ne kii moom sëriñ la Ibou Diouf way na ko taxaw ak bàyyi gi way na ko ba Barhama selmalee ba ne bëri taxaw mi ne jëmmam jaamoo ko bil malakoot jëmmam jaama tijjel malakoot taxaw ak bàyyi gi dëgg dafay tijjil nit malakoot moo tax wa cheikhun in raayta wuqufan sëriñ la boo ko gisee rek mu taxaw ne ba Barhama selmalee bëri taxaw jëmmam jaama tijjel malakoot Seydi Barhama ba insaanu kaamil ba kabare taxaw julu penku ma ngay sabe mul ko malakoot Seydi Barhama badri samaan baa nga yot téeram ba saaba ya teew ma ngay xutba malaw la bàyyi Barhama badri samaan bi yes leeral nga mul ko malakoot ba tijji nga yi baabul oliya Seydi Barhama sama alam adam gis naa ci karaama yi for alamul xaybi tax na maaye Seydi Barhama de jëmi orloo te jëmul ko laala motor bu dox
ci biir bëtam noonu gaañe weddi laa de may war Sëriñ Barham may am na couleur bu jub asamaan si ba mu mel ni bleu soro baana boo malakoot Sëriñ Barham am na jën ku sax ci xolu jaam yi jaar ci dënnam xut bu ibu ne montar bu koy doxal moo di Baay Barham Baay Barham kon loolu la wax wa cheikhu in raaytahu wuqufan waaye wa cheikhu in raaytahu qu'udan mi ne sëriñ la boo ko gisee mu toog rek sëriñ la boo ko gisee mu toog rek sëriñ la ndeysaan Ibu Njoor toog lépp bayte bi lépp la wax Baay am na fu mu tuddee sax na Baay toog na ba commanda cercle ba tuuroo ba mu yeggal ba mu gëstu Barham min ka daagu toog ca siis ba loolu la wax de commandant cercle bi na déglu leen ma damay tuuru abal faydu Sëriñ Barham commandant ba tuuru ba mu yàgg mu gëstu Barham daal di waxu toog ca siis ba Sëriñ Barham ba insaalu kaamil ba jugee nag xol yëre ca ndoor Ibu Juuf ne yaram ba nga mel ni meuble Sëriñ Barham bi Barham kàddoo sama xol bi daf doon weer ni weer maa ngi jëloon booru malakut Sëriñ Barham sani fardoog fardu sani ak mayak na fa yaa bëgg njëj bi yow lañ tànnoon Sëriñ Barham kon mi ne wa cheikhun in raayta rukuan sëriñ la boo ko gisee mu rukoo wa cheikhun in raayta sujudan sëriñ la boo ko gisee mu sujud wa cheikhun in nawarta ubutan mu ne sëriñ la boo ko gisee rek mu wàcc sëriñ la sëriñ la wa cheikhun sëriñ la boo ko gisee mu yéeg rek sëriñ la mu yéeg iskale da ngay xam ne sëriñ la na waxoon Papa Jibril Samb jamono dafa jotoon lii may nettali moom moo ko nettali mu ne jamono dafa jotoon xam nga léeg-léeg bàyyi dafay nit nettali ko léeg-léeg dafay nit bët bi xaw a kii yaa ngi dégg mu xaw a waaw kii daal yaa ngi dégg léegi muy takk verre léegi booba dama gul France def opéré boobu ñu xam oustaz Barham bi ñu ko nettali waaw bàyyi daal dafay nit rek dafay nit rek waaw dafay nit ay bàyyi bu gisul kenn bu gis waaw kooku bu gisul bëtam boobu Ibu Jóob nee na bëtam bu jekk ba bu ko xoolee ca kaw asamaan bu jekk ba bu ko xoolee ca kaw asamaan mul ko malakul la ca biir war na Barham bi na wa day dàq saytaane te di rasaleer Ibrahima Jóob tegal ma sa baay Sëriñ Barham may njarngaan gi liw ba way na wasam soo bari leer foo dee xam yi ñu doon jabaraan Sëriñ Barham baatab kur bu jibee ku ko weddi iblis nga yaakaar ëllëg jahannama ñoo bañ Sëriñ Barham bëtam bu jekk ba bu ko xoolee ca kaw asamaan mul ko malakul la ca biir war na Barham Baay ngoom xam naa nag xamul sama diggante yow dañuy teg na dañuy répété maa yow fekk répété wuñ ñu gisante sax waaw bu ñu déggante rek téléphone léeg-léeg ñu gisante man moom ñu répété mukk man mbiri Baay du ma ko répété waaw man du ma ko répété damay ñëw rek wax li ma pay bi sant rek ma wax ko def bu baaxee pay bi la bu bonee ci man la waaw maa ngi moom maa ngi yow du ñu répété de waaye li ma bëgg yow da nga koo bëgg te da nga koo xam ma am lu ma ci xam loolu rek la bu ma ko waxee nag nga wax ko waaw loolu rek la waaye répété wuñ kon léegi mu ne kon ma ne Baay dafa naan ci nettali woon naa ko dax mais booba opéré bi bëtam muy ñëw fii Dakar am benn waay bu mu war a seeti te war na koo gis ci bureau te bureau bi da ngay egg escalier mi ne dafa wax Jibril mi ne dafa ko wax na ko léegi xam nga rek ku nekk am na ay noonu ku ne am na ay noonu te ku ne bëggul sa noonu ndokk la Baay bi ne wël yu yeeg yonent yi liñ gën a ragal rek mooy seen noonu ndokk leen naan ñëw xamoon naa ne lii dana ko daal mi ne wël yu yeeg yonent yi loolu lañ gën a bañ képp kuy nit yàlla yi loolu rek nga gën a bañ te bëggul ay noonam ndokk ko wala bëggul ñu wax luñ xamul ci moom ñu ne ko xam nga nooy def buñ demee ba jub rek danga may compter pays escalier yi ñaati pays la nga bàyyi ma bu ma téye waaw
mu dem mu toog konteel ko pays escalier comme ci misaal rek ñu ne ko 21 rek ñu ne ko bàyyi bu ma téye moom et bi di éeg ba jàkkaarloo waa ji rek jox ko loxo bi mu nuyu ko génn dafa te waa ji xamul na sax ay kon boo ko gisee mu yéeg wala nga gis ko in raayta suudan mu ne woowa cheikhun in raayta suudan mu ne sëriñ la boo ko gisee rek mu yéeg da nga xam ne sëriñ kon Cheikh Ibrahima Niass moomu moom lañ bëgg mooy borom koo xam ne boo ko xoolee sa xol neex mooy koo xam ne boo gisee ay photo sa bët neex sa xol neex mooy koo xam ne bu waxee nga dégg kàddoom gi dafa neex kàddu baay gi dafa neex ñu koy déglu guddi ñëpp dañuy fanaanoo jooy da ngay dem ba ci yàgg sax da ngay fay téléphone da ngay fay rajo bi nga koy déglu ngir boo deful attention mën na la dóor ci miir bi nga dóor sa bopp da ngay xëy rek dee ñu ne moom de dafa dee ci néeg bi fekk xaal day rey nit xaal day rey nit xam naa ci waliyu yàlla bu mag boo xam ne xaal moo ko rey ma nga dëkk ca caameen jogo keroog ba ñuy denc bàyyi tuuti ñuy wëy naan di woy wa aleykum min kulli xalqin salaamu di ko wëy am see bi kon di ko baamu xaal boobu moo ko gànd matul une minute rek mu génn àddina waaw muy góor bu baax li tax ma ne xaal moo ko yóbbu àllaaxira mu fekk ak sëriñam muy bàyyi Cheikh Ahmad Tidiane Thiam mi keroog ba mu nuyoo sama sëriñ Cheikh Mahamadou mu nettali ko mbir mi sëriñ bi daf na ko xaala ko rey xaal moo ko rey waaw daf na ko xaal moo ko rey waaw moo tax ma ne xaala ko rey sa ñaaw doo waxal du ma ko nee na ma mën a àqabu du ma wax sama làmmiñ du ma wóoru Hamzi bi ñu doon dégg ñoom kebe di ko baaru ba ñuy denc bàyyi tuuti loolu moo ko yóbbu moom dafa jug ci lalam bi rek daanu waaw waaye keroog ku ko tiim da nga xam ne nit yàlla dëgg nga tiim waaw kon ma ne bàyyi kàddoom gi dafa neex boo koy déglu guddi xam nga bàyyi kañ koy gën a mën a déglu mooy nga koy déglu guddi yow rek nga nekk fa ak néeg benn miir bi boo koy dégg muy wax ah koy dégg muy wax alhamdulilah ko baatam bi kenn kooku kenn mënul baax waaw am na benn wax jaam ne Serigne Mbaye maa leen bind lettre boobu ngir ngeen soppali seen jamiyatu Ansaaru Diin kàddoom boobu am na liggéey bu ma leen bëgg sant ndax neex na leen kooku moo baax mu ne ndax neex na leen waaye nga dugg ak moom ci firi alquran waaye kooku kàddoom gi dafa neex moo tax Ibou Diouf nee na ba Barhama kàddoo sama xol bi daf doon leer ni weer maa ngi janoog baxru malakoot kàddoo bàyyi rek kàddoo sama xol bi du doon leer ni weer maa ngi janoog baxru malakoot sëriñ Barhama alhamdulilah yi ñañu sant Ibnu Abdalaay soxe wér di sax ci àndo sëriñ Barhama nañ leen gëbal te nag boole ko àndo xol yi laf ci yàlla am ngeen ci cëpp yi aalam sëriñ Barhama njiit li ko ci xamul mooy Baay Ñas Ibnu Abdalaay moo de njiit cëpp yi aalam sëriñ Barhama kon bàyyi gi noonu neex a xool moo tax ñu tànn ko neex a bëgg neex a déglu bàyyi dafa rafet bàyyi dafa rafet lépp ma rafet bàyyi lépp ma rafet bàyyi lépp ma rafet bàyyi lépp ma rafet war naa tax ñu tànn ko rek mooy ñi bëgg yonent bi yëpp bàyyi moo leen gën a bëgg yonent bi ñi bëgg yonent bi yëpp bàyyi moo leen gën a nuru yonent bi ñi bëgg Cheikhu Tidiane ñëpp bàyyi moo leen gën a bëgg Cheikhu Tidiane ñi xam Cheikhu Tidiane yëpp bàyyi leen gën a xam Cheikhu Tidiane ci domaine nag ba mu jeex domaine yi ñu soxla ci suñu àddina maanaam xam àddina xam noo fay jaaree bu mucc bàyyi moo ko gën a xam nit ñi ba muy créer coopérative loolu ku xamul àddina doo ko def lu bëri moom moo ko fi créer nee na toolab gerte ñi koy bay nii boo ko gisutoon ci man rek yaa ngi koy fekk ca Bawal ci Mouhamadou Moustapha Mbacké moo ko njëkk a bay witteen bokk na ci ñu ko njëkk a bay fii ci réew bi jàngal nit ñi bay jàngal nit ñi ni ñu utee jàngal leen seen wàllu àddina bañ xam waaye ñu jàngal ñi nag jëm yàlla ci kon bàyyi moo neex a xool bàyyi moo baax bàyyi moo baax bàyyi moo tabe bàyyi moo bëri yërmande bàyyi moo neex a xool Ibou Diouf nee na ba bàyyi di wàcc gaaram Ndakaaru ñu ne ndaw lu neex a xool ndaw lu neex a xool jëmmam jàngam mel ni tontóor ba bàyyi di wàcc gaaram Ndakaaru ndaw lu neex a xool jëmmam jàngam mel ni tontóor sëriñ Barhama mbeddi William Ponty Ndakaaru ba fa bàyyi jaar
loolay adaratil jamoo sëriñ Barama soxla nañu tubaab yaa nga raw ca kër ko yaay tudd mbaar ba nan ko war a wax ñu loolu sëriñ Barama Baye Niass nit ku nekk bëgg naa tànn sëriñ bu am fit bañ a ragal Baye ragal Baye ragal sëriñ dafay am fit bu ragal dara bu ragal dara moom li nga nekk na jub na baax waaye bu ragal dara Baye mësta ragal sëriñ bi moo ko nekk ñu ne Baye mësta ragal mais Baye mësta ragal bu ko bëgg gis ku am fit dëgg ne mooy Baye Niass ay sëriñ day am doole Baye dafa am doole waaw etti nañ ne benn dof ma saa bi ñu néegam ñu ne dof bu am doole ñu ne sëñ bi dof ba dugg na néeg Baye dugg na néeg Baye bay taalibe yi ñëw fekk Baye tënk na dof bi ba teg ko palaasam gaa yi ñëw naan karaama sëñ bi def na karaama maa ngi naan karaama sama doole yi nga am doole rek la kii doole rek la lu am doole waaw sëriñ boo am doole da koy bëgg Baye dafa am doole waaw waaye sëriñ la boo xam ne bu taxawee daf lay neex sëriñ la daal dafa am fit ragalut pexeel nañ ko ba sonn benn waaye ñëw na ci moom du ma tudd tur ne ko na nga def attention diw ak diw dañ leen a fexeel diw ak diw dañ leen a fexeel diw ak diw dañ leen a fexeel dinaa ci tudd sañ naa tudd ki ma bëgg a tudd mu ne ko sa bàyyi Alxaaji Abdoulaye sax gis nga keroog bu ko tubaab yi fekkoon foofu dañ koy mën nañ koo sonal waaye bañ ko fekkul dañoo taal jàkkam ji taal téere yi dem kon buñ ko fekkoon leneen nag kon defal attention gaa yaa ngi ci kaw bàyyi na ko man dégg naa ci làmmiñam ku dul fenn ne mbindee fi yàlla mënul ma dara waaw sëriñ bi nettali na ma ne ma néeg wàllam boobu bàyyi mos ta tëj néegam caabi karaj wala korese mosu koo def day sës rek ragalut li war a ñëw xam na ko li xew xam na ko lépp moo leen di doxal lépp Cheikh Moussa nee na bu tëjee ci zaahir rek baatin bi tëju bu tëjee ci baatin rek zaahir tëju kon moom mooy ubbi lépp moo ubbi woon la tëju moo tijji la tëju woon waaye maam Abdou Niang daf ko bind benn leetar ngeen baal ma ne fa laay tëjee toogaay bi yàgg na lool te am na yeneen kàddu waaye daf ko wax ne ko fa laay tëjee def na ko wa amal kaydu wal makru falaa yu'thiraani fi albattata bi hawlillahi wa quwwatihi fa inna lii raabitatun bayni wa bayna rabbi laa yaxillu baynana shay'un wa rabbi huwa al-maliku laa ghayruhu wa laa taqaf min shay'in fii jaanibi bàyyi dafa wax maam Abdou Niang xam naa ne ku doon wax noonu ni ñu lay pexele bàyyi na ko maam Abdou gis nga am maa pexe ak pexe yi ñu nekk pexe yu nekk yëpp ñaar yooyu ñu tuddee kaydu ak makkar yëpp mënta jeexital ci man dara te pexeel nañ ko ba tàyyi waaye mënta jeexital ci man dara ci bi hawlillahi wa quwwati ndax man fa inna li rabitatun bayni wa bayna rabbi am naa fasale boo xam ne sama diggante borom takkaay boo xam ne sama diggante man ak suma borom te loolu nag kenn mënta dox sama diggante ak sama borom diggante boobu wala yaxilla baynana kenn mënta dox sama diggante ak loolu maanaam rabita boobu ma am diggante ak yàlla te yàlla mooy malik laa gayruhu kon wala taqaf min shay'in fii jaanibi bu ragal dara ci lu jëm ci sama wàll waaye li ma ci neex mooy ni walaw sami'ta anna al-muluka al-arda kullan sharqan wa gharban mutawajjihuna ilayya bi dararin ma al-awliya'i wa sulaha'i fala taqaf shay'an fa inna as-sifata wal isma aqrabu ila allahi haythu baraza minhu bàyyi na ko yow boo déggoon walaw sami'ta yow boo déggoon yow ma abdu anna al-muluka al-arda kullan sharqan wa gharban mutawajjihuna ilayya boo déggoon ne buur yi nekk penku bi ak xarfu bi yëpp ñu may jublu man Cheikh Ibrahima Niass pour lor ma waaye amul ci buur yi sax maan awliyaa yi ñi ànd ak waliyu yi lu garaaw la de yaakaar naa moom rek moo ko wax de waliyu yi nga ñi ànd ak waliyu yi buur yi moom mooy buur yi nga xam rek buur yi nekk ci xarfu bi ak ci penku bi yëpp ñoom ñëpp ñi jublu ma pour bëgg maa lor ànd ak waliyu yi maan awliyaa yi ànd ak waliyu yi ay waliyu yi rek nañ wasulaay ak ñu yéwén ñi ñu baax ñi bu ragal ci man dara fala taqaf shay'an fa inna sifata wal isma aqrabu ila allah
mi ne ko melo wi ak tur wi ñoo gën a jege yàlla haysu baraza minhu ba yàlla dafay tëjjali rek li ko gën a jege rek mooy melo wi ak tur wi waaye li ci gën a neex mooy wa ana mazhari wara al ismi wal wasfi man sama feeñ waaye man ca gannaaw tur yi ak melo ya sama feeñ wa ana mazhari wara al ismi wal wasfi man sama feeñ waaye ku nekk nag ca gannaaw tur ak melo ya kooku ndax mën nañ koo lool wa maa zalika fa laa yuqaaribuni jabbaaran illa wa qadaa benn jabbaar bu ma jege lu dul yàlla toroxal na ko wala ku xañaan fal amru lillahi wahdahu mbir mi nag jébal naa ko yàlla rek gars yi mënuñ ci man dara moo tax sëñ Ousmane ne ko cheikhu shuyuuxi abul akwaani jumlatiha wa mazharul xaqi fi lbatxi wa fi lxatmi bàyyi yow yaay sëriñi si abul akwaani yaay bàyyi kaw bi mboole seen wa mazharul xaqi yaay feeñ waaye xaqu yow yaay xaqu yow bàyyi fi lbatxi wa fi lxatmi رق المعالي لا شك يقاربه وين على أورقا دهرا على السلم محيي القلوب من الأرماس واقفة وقد حوت محشر الآهوت شمله قد قصه الفيض من بين الرجال كما أنابه مخرجا للنور من ظلم منه تظاهر هذا الكون جملته لولا أما نشرت بساطة عدل لولا ko sëñ Ousmane Ndiaye wax bam jeex yàlla na yàlla dimbale wena soppe muy Cheikh Abdoulaye Ndiaye moo ma ko yónnee ba pare firil ma ko macha allah moo ma ko firi sax moo xam moo ko firi doon moo xam loolu laa ma arafa rahman aarifu moo ma ko firi cheikhu shuyuuxi abil akwaani jumlatiha wa mazharul xaqi fil bati wa fil xatmi moom moo ma ko leeral moom Cheikh Abdoulaye Ndiaye Cheikh Ousmane Ndiaye ndax dama ne ko yéen ñi na ko gën a xam ndax bayti sama ma ko wax dëgg-dëgg ñu ngi lay ndokkeel Cheikh Abdoulaye ñu ngi ndokkeel ñëpp Hachim yaakaar naa sa gént gi doon nit ñi di xayaal di koy gis tontu bi yaakaar naa bu ma la tontu lépp am na lu ma la tontu waaw yaakaar naa lii bokk na ci lu tax leen ma tànn baay kon ñu ngi ndokkeel ñëpp ñu ngi ndokkeel kilifa yi ñi ngi bëgg Cheikh Amane Ndiaye balaa moo dem mu sànni kàddu ñu ngi lay bu ma paree rek ñu jox la kàddu ñu ngi la koy ñaanal bu ma paree nga sànni kàddu kon ñu ngi gërëm ñëpp ñu ngi ñaanal yàlla ñëpp ñu ngi gërëm kilifa yi fi teew yëpp ñu ngi leen di ñaanal yàlla fay leen yàlla yàlla yokku leen mu xaddi yu bàyyi fi teew yëpp yàlla fay leen yàlla yokku leen kuñ joxoon thème bi da nga wax li nga xam lu tax nga tànn bàyyi waaye ñun man moom bu may wax moom damay wax rek li ci baax nag seen tëbbule yéen mu xaddam yi bàyyi fi teew ak yéen kilifa yu teew waaye lu ci matadi ñu ne lii waru ko woon a wax wala lii la waroon a waxee thème bi ngeen xam ne jaamu yàlla rek la ndax thème bi liñ ko doon wax démb laa ko soog a bind démb laa ko soog a bind lii ma ci wax kon nag loolu yëpp bu baaxee ci mbaax ak bàyyi la léegi nag maa ngi toog Cheikh Moussa man de thème bi bindu ma ci dara waaw ñu ngi ndokkeel ñëpp Maam Omar ñu ngi lay ndokkeel yal na yàlla guddal sa fan yal na yàlla may la wér yal na la fi yàlla yàggal ci barke Cheikh Ibrahima Niass ku baax nga ku bëgg bàyyi ak dëkku moo tax ma bëgg la moo tax nga bëgg ma moo tax ñu ànd joxuma la lijaasa ma laa daggal lijaasa pour jox la ko waaye dañoo ànd ci bàyyi yàlla moo ñu boole ci xabru yu jur bi rek ma gis la nga bëgg bàyyi gis ma ñu bëgg bàyyi rek ñu ànd bi ma gisee ne da ngaa bëgg bàyyi nga nangoo ànd ak man ci yàlla man itam ma nangoo ànd ak yow ñuy dem rek loolu rek la Seydi Sahid mi leen moo la jox lijaasa bi ngay liggéeyee ci yàlla moom moo la ko jox ma nga ne ba mu la koy jox yàlla rek moo tax mu jox la ko yow itam ba nga koy jël ci moom yàlla rek moo taxoon nga jël ko joxe boobu Sahid joxoon la ko te yàlla rek tax yow itam nga jël ko te yàlla rek tax moo tax yàlla feeñal ci fitiyaanu sidq ndax lépp loo xam ne def nañ ko ci yàlla te yàlla tax loolu dafay jëriñ dafay jeexital waaye bu fekkoon ne Sahid ba mu koy def ngir bakkan moo taxoon mu koy def wala pour nga am taalibe mi dellu di taalibe kon boobaa du egg fii kon kenn du la xam ndax am na ñu am lijaasa te seen lijaasa yi ñu ngi ko jël def ko denc ko seen gàggu yi liggéeyuñ ci dara kon nekkul yàlla moo tax kon nag lii nga def yàlla rek la ñu ngi leen ndokkeel Cheikh Omar di ndokkeel waa Fitiyaanu Sidq yëpp ci seen taxawaay góor ak jigéen di ci jiital président Mouhamadou Moustapha Kébé ak mbooleem ñu fa nekk ak Hachim ak jigéen ñi góor ñi ñëpp yal na yàlla dimbale leen yal na yàlla yokku leen yal na yàlla jox leen seen càkkutéef ci zahir ak ci baatin lépp lu ngeen bëgg yal na leen ko yàlla defal barke Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu bépp projet boo xam ne bëgg ngeen koo taxawal yal na yàlla dimbale leen ba ngeen mën koo taxawal te lépp yàlla nañ ko fekkee ci barke Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ñu ngi ñaanal suñu yaay yaa amin yàlla na ko fi yàlla yàggal mi ngi teete xale yi di teete Maam Omar ak xale yëpp
yàlla yàlla guddal fanam may ko wér maa war kontaan nañ suñu xol seet nañ ñuy gërëm suñu soppe yi ñu ànd ak ci bés bi ñu bàyyi seen itte yëpp ñëw ànd ak ñun di ci jiital Cheikh Konte bëgg baay ku nekk xam ne ne dafay ñàkk jot waaye bëgg baay ak ànd ak ñun ci yàlla moo tax bëggoon naa yewee ko sax bu yàgg waaye nag maa ne ko toogal rek nga may ñu ba mu jeex bu ma tëjee sëriñ bi ñaan yow nga yewee bu dem Cheikh Konte kontaan nañ bu baax yàlla yàlla fay la yàlla yokk la dafa tukki woon waaye dafa jàpp datam bi ci bés boo xam ne dafay fekk mu ñëw démb la ñëw dem Medina jugee fa dem Koosi ñëw Dakar bu fekkee si jotaay te bu jugee fii dafay tukkiwaat loolu nag mbaax la te waxoon na maam Cheikh Omar ne dinaa ñëw ci jotaay bi kon yàlla yàlla fayante Konte Cheikh Konte bëgg baay yàlla yokk la ñiy gërëm sëriñ bi suma xalifa Seydi Ali yàlla yàlla guddal fanam yàlla yàlla may ko wér ñiy gërëm muqaddam bi teew yëpp di gërëm di ci jiital suñu bàyyi Cheikh Amar Ndiaye di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér ku ne xam ne ne mag la waaye bàyyi na itteem toog ba léegi loolu mbaa xam na ak encouragé bi man ne sama doom mooy wax sama rakk mooy wax xaaral ma déglu ko pour encouragé ko waaye li ñuy wax yëpp mënuñu gën a xam yàlla yàlla fay la ak ñu fi teew ñëpp Cheikh Mouzammil ak pere yi ñu ngi leen di gërëm nga xam ne samay soppe rek lañ ko tuddee samay soppe rek lañ ko tuddee damaa kontaan ci bés bi Fidyaan yàgg nañoo organiser bés waaye ren dafa gën a neex ndax samay soppe rek lañ ko tuddee muy wa Ibra Fall hubbuhu xadim di setti maam Ibra Fall bëgg maam Ibra Fall nekk ku baax nekk ku dëgg macha allah ci pere yi la bokk dëgg mi ngi noonu daal Ibra Fall rek di gërëm Seydi Aline Cissé nga xam ne moom itam ci pere yi la bokk suma xarit suma àndandoor nga xam ne yow Maamor waxee ne baabul xadara laa ko tuddee dama cee kontaan sama xol sedd ndax yelloo nañu tuddee ko ay bés ndax borom xam-xam la ku baax la ku sell la ak suma xarit alxalifa muy xalifa Dakar Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall di taaliba Cheikh Mamour Issa nga xam ne sama xarit la sama soppe la yàlla moo def mu bëgg moom mu bëgg ko li tax mu bëgg ma ne du dara bëgg gi mu bëgg sëriñam ak li ma sëriñam bëgg muy Moustapha Fall ñu bokk ci pene yi ak Cheikh Tidiane Ñing moom itam ñu ngi koy gërëm di suñu xarit bokk ci ñu tuddee bés bi moom itam ñun ñëpp yàlla na yàlla fay leen yàlla dimbali leen yàlla yokku leen ak suñu jigéen kooku du ma ko fàtte mukk kooku du ma ko fàtte mukk Maari Sow góor bu jigéen ju mën góor kooku du ma ko fàtte mukk di taaliba Cheikh Moussa Soxna bokk ci sirru mu Cheikh Moussa Soxna moom itam ci merenee bés bi la bokk ñu ngi koy ñaanal yàlla guddal fanam yàlla may ko wér te bés bi yàgg na kaa foofu yéen ñëpp ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di ñaanal yàlla fajal leen seen mboolem aajoy zahiri aajoy baatini lépp yàlla ko yàlla faj lu ci dugul mooy yàlla ak yàqal bokk yàlla ci yàlla faj lépp nag yàlla def suñ mbëggeel ci baay yàlla yokk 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 ci barke Cheikh Ibrahima ñu ngi gërëm sëriñ bi Cheikh Ibrahima suñ kilifa mi ngi teew ñu koy ñaanal yàlla muy sëti Baye Mahmoud nga xam ne bu baax la borom xam-xam la mi ngi teew ci jotaay bi waaye tamit ak suma soppi suma xarit Cheikh Souleymane Sow PDG di ku baax nga xam ne suma xarit la yàlla moo ko bëgg lool ñu ngi koy gërëm bu baax ci teew bi mu teew ànd ak ñun waaye di gërëm Cheikh Mouhamed Cheikh Alhaji Abdoulaye As ñu ngi koy ñaanal yàlla bu dal fanam may ko wér mi ngi teew ànd ak ñun ak Seyda Ali Niass macha allah ak suñu xarit nga xam ne defal nañu lu bëri dimbale ñu lu bëri ci yàlla muy Cheikh Mouhamed Ndaw bëgg bàyyi macha allah mi ngi teew ñu ngi koy gërëm ci teewaayam ànd ak ñun nga xam ne moo tax Fidyaan ren seen programme bi macha allah ndax Mouhamed Ndaw ku ne xam ne dugal ko Dakar yomb ngir ay yëf yu bëree bëri moom dafa tànn fee rek toogal ko bàyyi di fa liggéeyal bàyyi waaye kon bu teewee ren macha allah di sëriñ ci Maam Omar Soxna di kilifaam yar ko ci yàlla jàngal ko yoonu suuf yàgg ba mokk macha allah bu bàyyi itteem yëpp te démb la ñëw Maam Omar oo ma kontaan dama ren Cheikh Mouhamed Ndaw dafay ñëw de ma ne ko Cheikh Mouhamed Ndaw day ñëw mais ma dafay ñëw kay wax na ko ñëpp ngir kontaan ci ñëw bi yàlla fay la yàlla yokk la borom xam-xam la te gannaaw bu ñu joxee pere yi bari danañ ko jox mu wax kàddu nekk ku baax nekk ku bëgg baay li tax ma naan ku bëgg baay la baal leen ma damaa gént benn bés nekk ci jotaay kii ñu ne Cheikh Mouhamed Ndaw moom la ñuy décoré ci bëgg gi mu bëgg baay ci gént gi ma gis ne li nga ko jox kado mooy Riyadu Tafsir boobu Riyadu Tafsir bi génn benn moom lañ ko jox 2014 la léegi nag bi loolu amee ma xëy ma ne lii de du gént dafa mel dama am lu may liggéey ma oo Mouhamed Ndaw maa ko oo téléphone 8h wala xaw ma 9h nga ko man de damaa bëgg nga ñëw mu bàyyi itteem yëpp ñëw ki ñëw man ko démb damaa gént di lay décoré ci bëgg baay
ñu jox la riyaad tafsir bii rek laa amoon te sëriñ bi moo ko jox jëlal ma jox la waaw man maa ko jox riyaad tafsir boobu maa ko jox ngir bëgg gi mu bëgg bàyyi ma génn moo tax ku bëgg bàyyi la borom xam-xam la ku xam yàlla la te dimbale nit ñu bëri ci seen sëyu bañ tëgër bokk na ci man Cheikh Omar Seydou Saye ñun ñëpp waaw Rihlatul Konakiri moo ma ko jàngal moom jeex Seydul Qalbi moo ma ko jàngal moom xaaj yu bëri def na ko ci man yàlla yàlla fay ko yàlla yokk ci teewaayam ak kilifa yi tey Cheikh Ahmad Tidiane mi ngi ne teew suñ mag Cheikh Ahmadou Niass ak Cheikh Baye Aliou Kébé ñoom ñu ngi teew waa kër Baye Amadou Thiam Cheikh Ibrahima nga ne toog ak ñëpp Cheikh Mouhamed Saïd mi ngi ne toog Cheikh Mouhamed Sall Mouhamed Ndiaye ñi ñëpp bàyyi nañ seen Cheikh Samb jógee ko fële Seydi Barham Sidibé ñoom ñëpp bàyyi nañ seen itte ànd ak ñun ak général Ousmane Ousmane Top ak ñëpp yàlla fay leen yàlla yokku leen kuñ ci tudd rek ngeen xam ne dañoo mënta matal ñëpp di gërëm Cheikh Abdoulaye suñ mag yàlla ñu yàlla dimbale bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yàlla dimbale yàlla nangu ñu jaay ak Cheikh Moussa Soxna di ngi teew ànd ak man ñi sama moom dafa maa jege ba mu ëpp moo tax ak Cheikh Moustapha Ba macha allah Cheikh Mass borom baati ñëpp yàlla fay balaa maa joxe kàddu bi nag ngeen may ma ndigal rek ma def loo xam ne sañ naa koo def ci jotaay bi lu dara rek jàmm ak salaam rek la sama kilifa moo fi teew sama sëriñ moo fi teew muy Seydaane dama ko bëgg laajalaat yi ndax man maa ñi ko joxe bëgg naa ngeen fekk ma fii ñu jox ko addiya Baay moo fi Baay Ñas waaw waa ji wax ne léegi na ma walaa ñeere Baay waaye dafa jur ma walaa ji Baay alhamdulilah salaatu wasalaam ala rasulillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh man nag moo woon jël kàddu sax fii lim fi dégg am nañ ci ay commentaires yu bëree bëri ndax dafa nettali ay xiste yu yéeme ci Baye Mouhamad Mahmoud Korso bu muy wax mu ngi dajeeg Baye Thiès di laaj àddee moom benn mbokkam comme ni mu ko waxee noonu la ku ko xamul këram moo takkaloo ak hôpital Médina bi mu amee fatu ba dellu si ginnaaw suuf sama bëy maam asada korom mu jàpp ko rey ko sama maam kalaame ko ak Baye oo leen ñoom ñaar ne ko Mouhamad Mahmoud lu tax ngay rey bëy assa sama maam taxaw ne ko nee na dafa fànnaaw te bu fànnaaw woon boppam lay rey waaye du rey sama bëy bi Baye ne ko delloo ko bëyam kooku bés doomam gaañu la Baye julli tàkkusaan ba pare ànd ak mbooloo mi dem këram di ko jaale kër Mouhamad Mahmoud Korso bi mu ko jaalee ba pare bay génn ba ci digg ëtt bi Mouhamad Mahmoud ne ko taxawal mu taxaw mu ne ko dafa am lu ma bëgg nga ñaanal ma mu ne ko lan la nga bëgg mu ne ko damaa bëgg nga ñaanal ma bés bu set sama doom di dee ndax nga mën di fi ñëw xoolal loolu ci mbëggeel fan yi sama xaal daf maa may ma dem ci Baram Dieye mooy borom dëkk Medina yaayam ak Baye ñoo bokk ndey ak Baye mag la ma ne ko maam Baram waxal ma ci maam Astou Diankha dafa tudd maam Astou Diankha moo tax ma ne ko waxal ma ci maam Astou Diankha xëy na xam nga ci loo xam ne téere yi binduñ ko wala Baye wax ko mu ne ma lenn de maam Astou Diankha daan na ko wax te boobu fay du feeñagul boobu Baye mi ngi nekk tout tànk mu ne maam Astou Diankha daan na seedeel mu ne sama doom ji ku dul yonent yàlla Muhammad gënu ko man te boobu fay du feeñagul li tax ñu tànn Baye loolu question la boo xam ne dafay dirisé maanaam rek ci benn waxtaan bu amul Medina Mahmoud Moussi benn Awsa la woon benn waa Burkina la woon bu dëkkoon ci marché bi waaye dafa jeex ci Baye dégg naa mu taxaw ak kim denda ne ko mébétoon naa ñu oote waxtaan ci Baye te bu kenn xeeb kenn kon li tax ñu tànn Baye loolu question la boo xam ne man de maa ngi koy door a dégg fii mais danaa ko laajte feneen ak feneen ndax duñ ci doyal Baye moom mu tànn kon ñun ay tànneef lañ tànneef nag dafa war a am lu mu mel tànneef dafa war a am lu mu représenté mu neex mu naqadi mais ñun taalibe Baye ñoo gën ci àddina bi ndax Baye moo ko wax lépp lu ko yàlla di bay dama tànnal la ca gën kon ñun bu fekkee taalibe lañ di dëgg taalibe rek wér na ñu ñoo gën ci àddina bi ku gën nag lu gën rek nga war a def
te wax dëgg yàlla am Cheikh Mama Alaaji nii ñun de dañ koy tiitaroo bu baax a baax a baax a baax a baax a baax dañ koy ñaanal yàlla bu ñu gisee ak bu ñu gisul ndax lan maanaam patrimoine la ci fay nii mu mel nii man ci sama kanam la yaroo maa ngi nijaayam ñoo doon ànd ba muy nekk tuut tànk ba léegi nii la mel ñun de moo ñuy bindal saaba moo ñuy jox téere ñu takk nit moom lenn rek la ñu mën a xéemee la ma mën a xéemee man Seydi Aliou mooy nga am mahabba ci Baay ndax leneen loo jaay rek nit ut na ko am ko waaye lële moom yàlla moo koy jagleel bu ko neex ñu ngi koy ñaanalu yàlla bu baax a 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 baax te insha allahu taala ñaan gi dana nangu ndax faydu bi dafa laaj ñu révolutionné ko te révolution Cheikh Tidiane Sy mu ne produit de luxe la luxe bi mooy lan mooy xam-xam donc nit bu amul xam-xam mënul révolutionné faydu bi te yàlla may na ko ko macha allah wax na ci ñambaari Cheikh Ibrahim Niass lii man maa ko laaj Cheikh Mahi Cissé yàlla yàlla guddal fanam bi ma ko laajee mu ne moom dem na ci Baye Limane di ko laaj ñambaari Baye mu ne Baye Limane nettali ko ne ko bés ànd naa ak Baye ñu dugg ci train bi di dem Mali yoon bi sori lool bi demee ba ci benn gaar Baye di yeesal njàppam place bi mu toogoon benn tubaab toog fii te tubaab bi général la mu ngi takk ay garaat yu bëri Baye Limane mu ne mu ànd ak Baye bi ñu demee boobu mu ne moom mu ngi génnee ci quartier gi mu ngi nekk militaire xam na buy garaat mu ne bi mu ñëwee ba gis tubaab bi toog place yi Baye moom dafa reculer Baye jiitu ko ndax boobu moom soldat la mu yëkkati un général nee na Baye bi mu ñëwee Alaaji Mouhamad Zeynabu bi ngi ci yoon woowu te moom lañ tuddee Maalaaji bi mi ngi bokkoon ci yoon woowu Cheikh Mahi Cissé mu ne Baye Limane nettali ko ne ko Baye bi mu agsee ba ci place am dafa jàpp ci garaati tubaab bi ne ko ici sama place mu ne waa ji jug mu toog mu ne Alxaaji Mouhamad Zeynabu wax Baye Limane ne ko cey Ibra tubaab bu am coy ak ay garaatam nga mën koo yëkkati mu ne Baye dégg ko bi mu ko déggee sëg bi for benn bant ne ko Alaaji man fu ma tegul bant bi rek teg ma fa tubaab kon kooku soo waxee ne jàmbaar la dëgg la Baye aarif la loolu mooy jëmmi aarif ndax moom mazharu zaati la maanaam buy def tëjali du bàyyi dara dafay yóbbu lépp moo tax li nga lim ci xeet yépp mu am ko ñun daal bëgg nañ Baye daal wasalaamaaleykum.